waaw. j'avais une cousine boo xamante ne léegi bëgguma ko mele si ay problème parce que am na jëkkër léegi mi ngi sëy macha allah nekkul Sénégal mi ngi à l'étranger. wax nga dëgg. waaw moom mi Sénégal la woon. du ma ci sori peut-être du ma sori mais damay wax li ma fekkee te man dama fekkee daal. nekkul may inventé. waaw. macro bi ñuy wax. waaw. ak sagatuloo li ñuy wax yëppam la. mbiram la. ah naka la sama cousine bi da ko doon chantage. ci naka. effectivement que liñ sama si suba ba tey maa ngi gis internet di bindam dama bëgg nag joxe wane ne lesbienne biñ koy jiiñ ne moom la loolu da koy dund carrément bu baax maa ko wax. ah li ngay wax garaaw na de acal waxal ñu ngi lay dégg. ma ne la bàyyiwul kenn lesbienne biñ koy wax da koy def man sama cousine bi ma la wax nii am na jëkkër mi ngi sëy macha allah am na ay doomam bu déggee wala ñi ko xam. dinañ xam ñi xam ñi ñu entouré dina xam. da ko doon macro ak koo xamante ne ku siiw la da ko doon placé di ko macro di dem ak moom da daan seq sama cousine bi yaa ma gën a xam est-ce que yaa may dégg. waaw. di seq ak sama cousine bi di seq ak di ko jël di ko pare di ko macro ak yeneen góor. moom ci boppam moo daan seq ak sa cousine bi. période boobu noonu nag dafa fekk sama cousine bi elle était tellement bête que parce que moom à chaque fois da doon wane ne moom am na bras long xam nga di ko menacé. ay am na man ñu ma xam si dëkk bi am na ñu may def yi yooyu noonu yaa may dégg. waaw man maa ko si doon dimbali bu baax ak sama yenn quelques cousins. waaw di ko woo di ko menacé ci problème boobu noonu sama benn cousin demoon na pour régler ak moom ay règlement de compte mais xam nga lan moo ko ci mujjee dal. waaw mbëggeel ñàkk a fayda mère bu xobi dax dina bon teg ay xale yu am ay 26 ans. bëggante ay xale yu am 26 ans moom bu déggee dina xam. mais yow li ngay wax nii est-ce que yow am nga ci ay preuves. dama ne la moom. waaw. bàyyiwul xale yu góor yi am 26 ans bàyyiwul jigéen ñi. waaw te dama ne la lesbienne bii ma koy sosal lesbienne bii nii. waaw te ku mu ko mës a dundal rek nga génn wax. te moom xam na li ñuy wax bu baax te am na ñoo xamante ne xam nañ dañuy ragal bañ a wax. waaw. te moom nag gis nga mbir mi. mais moom sa cousine bi dafa ñëwoon pour présenter wu ci pour nekk Miss. da doon ñëw di présenter wu mais mujjee wuñ ko jël. moo la ban année la woon. ñun soxlawuñu sax turam mais ban année la woon. soxna si yaa may dégg. waaw. moom bu toogee. waaw mi ngi suivre dina xam nit doxul anka xëy na nit naan nit ku xamul dégg moom xam na li ñuy wax. waaw. kooku mi ngi si sëyam bëgguma di ay indice nit ñi di xam mi ngi si sëyam nekk fii mi ngi extérieur di sëy macha allah am na jëkkër léegi ba am ñetti doomam yaa may dégg. waaw. dama ne moom lesbienne bi ñu koy genre boobu ñu koy waxal moom da koy dund. d'accord. te peut-être man ni ma génnee wax am na ñoo xamante ne war nañu gën a mën a génn leeral loolu nañ ko leeral. ah mais nee naa leen ku ci am loo ci xam dama créer sa compte boo bëggul sa compte feeñ dama nga créer sa compte nga ñëw dugg fii nga wax ndax tey nag mooy bisu wax de tey mooy bisu wax ndax tey ku bëgg a jàppale jigéenu Sénégal man waxatuma waxu Fatima je parle des femmes et des futures filles qui vont vouloir devenir Miss ñooñu ngeen war a sauver la vie tey waaw nag dafa am ay père yu mel ni moom ay màggatu koroj màggatu buyu màggatoo ko ak bandi te si pervers yooyu am na kuñ si mësoon a jàpp si pervers du ma tudd tur nag parce que nit kenn du tudd tur ndax du ma fës am na pervers yooyu am na kuñ si jàppoon yaa may dégg magum jëm ma mi ngi foofu noonu balaa maa dee mu taxaw si télé bi di wax ñu bett ka xale bu ndaw a ndaw bu am 16 ans mu koy mattel sixième ba ñu bett ka yaay xale bi bett ka mu neexal ko xaalis. la ilaha illallah. ak leneen bu doyul nag ñu dooli loolu laa amoon ci lu may wax. dooli fu mu ni tey moom reculé amul avancé rek. xale jigéen ñi nga xamante ne nag moom da leen doon wax affaire lesbienne bi yaa may dégg. nañu génn wax. waaw te Miss tamit nañu waxante dëgg nag am na ñoo xamante ne nañu génn leeral parce que alalu àdduna jaru ko. dëgg la. alalu àdduna jaru ko am na ñoo xamante ne dañuy xam dëgg bal bi. te am na ñoo dañuy def xam dëgg bal bi wala mu nekk seen intérêt parce que dégg naa am na ñoom ay miss yoo xam ne ci ñoom la ñu far. waaw ci ñoom la ñu far parce que xam lu tax ñuy far ci ñoom. waaw ma dégg da leen di màkkaroo
maa ngi lay dégg bu baax a baax waaw. da leen di màttaloo ay autorité di màtt te moom day gagné 10% day gagné de. comme ci jël placé lu. day am commission dafay am commission ci placement yi. ci lu neex. kan mooy liggéey ci yàlla naa dee amul fen. loolu am moom daa yëf yi business la ci moom. business te dama ne la xale yi nañu génn sàjji wax mu leer mbir mi bu kenn ragal nañu génn Sénégal ñëppay xeex dama ne la nañ naan nguur kenn du xeex ak moom waaye fukk ñoo mën kenn na leer na nit ñu génn te xale yu góor yi tamit nañu génn wax ma ne la bàyyiwul xale yi am 26 ans bàyyiwul xale yi am 7 ans ñoom lay wër. Ouest Foire dama ne ma nga toj am na ñoo xamante ne ñu nga dëkk Ouest Foire xam ne lépp tubaab bu leelam boobu leebam bu sori boobu muy mel ni doqatu bay na nit ñi génn. waaw. waaw kay. loolu di ngay wax de garaaw na moom en tout cas. elle est partie. kii mooy premier. des na de. ba yeboo ku amul connexion. ku amul connexion. na nga uti connexion. dama leen di wax de. parce que lii lancement la film bi ñëwagul. sama plainte nag xam ngeen restaurant Chez Katia xam ngeen ko. route de Ngor en face station Shell bi foofu ngeen ma ko yóndee foofu ngeen ma ko indil man mami Coco doomu nday Coco Ferrero Rocher restaurant Chez Katia da ngeen di tali jéggi tali Shell bi di nga gis foofu boutique Bis Collection noonu à côté restaurant Chez Katia dugg leen si foofu ngeen ñëw foo leen ràcce mami ko ñu joxañ leen ko ngeen indil ma sama plainte loolu lay xaar parce que man xalaatuma reculer si sama àdduna man duma dellu ginnaaw te xawma luy dellu ginnaaw waaw xawma luy dellu ginnaaw maa ngi nii di gisaat commentaire yi miis yi ngir yàlla commenter leen je vous en prie ma mën leen a jël s'il vous plaît voilà ñu xool ku ñuy dugalaat parce que y en a beaucoup qui sont ici et xawma vraiment ñan ñoo ci miis yi donc je prends ceux qui ont des profils anonymes pour le moment damay jël ñi nga xam ne ñoo yor profil anonyme pour le moment voilà Asar 947 ak Chanel Gomez dugg leen ñu xool li ngeen ñu indil Aïssatou Sarr Asar dugal naa la yow la ñuy xaar nga dugg gars yi dugg leen affaire yi nag xaw naa am tuuti affaire yi xaw naa am tuuti kii parce que maa ngi jéem a dugal nit yi mais ça marche pas waaw ñu jéem a dugal voilà allô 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 ñi bëgg a dugg instant yi vraiment bari nañ trop macha allah allo salaamaaleykum allo allo qu'est-ce qui se passe gars yi dugg leen ñi nga xam ne duñu ay miis duñu dimbale ngir yàlla bàyyi seen appel yi pour ñu mën a dugal miis yi
ñi nga xam ne duñu ay miss s'il vous plaît. allo. déet mami duguma de. allo. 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 non mais ñii dugg ci live bi te amuñu liñ fi def vraiment duñu arrêté ñii woote ñi nga xam ne amuñu liñ fi wax duñu arrêté bàyyi mii si dugg wax li ñu war a wax man je comprends pas naka lan ngeen di dugg di xoole je ne vois pas les commentaires mii si dam jël utiliser leen boîte à questions yi s'il vous plaît pour ma mën leen a jël ah utiliser leen boîte à question bi pour ma mën leen a jël s'il vous plaît ngeen utiliser boîte à question yi waaw utiliser leen boîte à question yi miss yi pour ma mën leen a jël mu ne ni kay man mii sax mënumaa gis commentaire yi ñi nga xam ne ñu ngi bind ne mënuñoo gis commentaire yi man mii sax mënumaa gis commentaire yi man mii sax gisuma commentaire yi mais mii si laa bëgg ak adminu groupe yi ngeen utiliser boîte à question yi pour ma mën leen a jël ma voilà ok xaama woo la jël ma jaañ ayaa ok xaama seet la fii jaañ ayaa xaama seet la allo allo allo. oui soxna si na nga def. nee na Miss 2020 laa bokkoon Fatou Fall nee na Miss 2020 la bokkoon c'est que dama amul beneen numéro boo xam ne Biggi nee na ma je te conseille de les prendre par appel téléphonique dama yorul beneen téléphone en fait pour ça Fatima John tamit mi ngi fii Capital 21 Magui Chanel nee na ma jël ko anonymat 44 55 nee na naa ko jël maa ngi lay jël nii anonymat ne peut pas joindre sunu live am na ñu koy saboté waaye dina dugg de bu soobee yàlla dina dugg de incha allah dinañ dugg de allo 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 oui salaamaaleykum
maaleykum salaam. soxna si noo def. maa ngi sant alhamdulilah. ça va yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax a baax. waa mais dama dégg seen thème bi. waaw. waaw thème bi am na importance. waaw. waaw mais maanaam dama ci bëggoon wax tuuti rek mais du bari. waaw ñu ngi lay déglu. waaw li ma si bëggoon wax rek mooy surtout problème mu mannequinat bi. finaliste Miss Sénégal 2019 nee na naa ko jël maa ngi ñëw Fatou Fall tamit nee na naa ko jël moom tam Miss la pour dafa bëgg pare ci li wax li muy wax ok naa ko jël maman est-ce que doo ma allo. maman est-ce que doo ma may ma dugal Miss yi après ma rappelé la. amul benn problème. ok merci Fatou Fall noo def. Oh là là, elle est partie. Oh. Fatou Fall, est-ce que tu peux rappeler s'il te plaît? Est-ce que mën nga woote waat s'il te plaît? ñi nga xam ne ñoom instant yi man dañoo dugal appel. te wax dëgg fa neex yàlla doo leen ay miis boo leen bëggoon yëf yi neex bëgg yëf yi yemb franchement da ngeen di may miis yi ñu dugg wax loolu moom boo leen ko defoon moom franchement yëf yi dina gën a yemb te dina gën a baax waaw boo leen dindi woon seen appel yi bàyyi miis yi ñu dugg franchement dina tane parce que instant yi kenn gisul commentaire waaw kenn mënul gis commentaire yéen a ñu mën a dimbali rek fu mu ne nii yëf yi avancé ñu jàll. parce que ba ñu commencé ba léegi kenn rek moo duggagum boo leen ci jàppee rek dinañ mën a jël ñeneen ñi waaw mais ci yéen la dépendre jàppale leen ñu rek xam naa ne bëgg ngeen dugg am ngeen naqar bëgg ngeen wax li nga xam ne moo nekk seen xol mais dama leen di ñaan rek ngeen may miis yi d'abord ñu wax ba pare man loolu laa leen di ñaan s'il vous plaît loolu daal laa leen di ñaan waaw. Hawa, est-ce que tu peux rappeler s'il te plaît? Allô? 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 Oh my God. Allô? Oui, allô? Ça va, na nga def soxna si? Ça va, je vais bien. yow ci miss nga bokk. Ouais. ban année nga ban miss nga ak ban année? Miss Louga 2020. de Miss Louga 2020. Oui. ok Miss Louga ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la remercier ci dugg bi nga xam ne dugg nga ko ci live bi. ok. ñu bàyyi la nga wax li nga xam ni yow en tant que Miss 2020 dund nga ko ci li nga xam ni moom mooy élection Miss. d'accord tout d'abord maa ngi nuyu Sénégalais yëpp di nuyu ñi taw si direct bi yëpp. en plus parce que li ma bëgg a wax mooy yéen ci boppam yéen a choisir wane seen kanam parce que nee ngeen amoo leen loon di ragal. waaw. amoo leen loon ragal te amoo leen loon di nëbb. tout à fait. voilà donc ñu ngi lay déglu. d'accord tout d'abord maa ngi nuyu ñu ma fekk si direct bi yëpp. en plus maa ngi je me nomme Ndaya Rambaye j'étais la Miss Louga 2020. d'accord maa ngi. oui aussi maa ngi compatir si li daal Fatima parce que kenn yéenewu ko et tout. dëgg la. voilà parce que ku ci nekk ku si nekkoon yow du la neex parce que ku ci nekk am nga sœur am nga rakk am nga lépp kum la daloon keneen du la neex
donc ñun ñëpp ñu ngi koy mastawu te en plus ñu di ko wax ni que ni ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam et tout. lenn rek laa xam ne lu ma dund Miss Sénégal mu ngi nekk loo xamante ni si Miss Sénégal mën naa ni lépp ay naxaate la Miss Sénégal début ba fin arnaque la naxaate la parce que moi je parle. lu tax nga wax ni Miss Sénégal début ba fin arnaque la ak naxaate la. parce que Miss Sénégal primo ku ñu yaakaarewul si yow parent wala yaakaarewul si sa xaalis si sa sacré dinañ si am profit yow doo nekk Miss. T'es totalement écarté. kon da nga bëgg a wax ni fu mu ne nii Miss yi c'est-à-dire ñi ñuy jël di leen teg Miss mooy ñoo xam ni wóor na leen ni que ñoom sponsor yi dina leen financer loolu nga bëgg a wax. voilà wala am nga parrain boo xamante ni si dina leen financer. te Miss Sénégal nekk na élection Miss boo xamante ni si yow déjà da ngay participer pour participer mais la Miss elle est déjà élue même avant l'élection. loolu moom garaaw na di élu avant l'élection. nga wax de ñun suñu année Miss Kolda ak keneen mën na confirmer li may wax. avant ñuy def élection xamoon nañ déjà kan mooy nekk Miss. parce que ñun dégg nañ leen ci seen waxtaan ñu ni Miss Fatick mooy nekk Miss suñu année ñun. te boobu élection amagul. on était à l'hôtel ñu ngi woon hôtel ñun ñëpp et tout. balaa élection mais lu tax ñu choisir Miss Fatick lan moo tax ñu choisir Miss Fatick. peut-être ñoom ñoo ko xam peut-être ñoom ñoo am seeni propres raisons nous on savait pas mais ñun xamoon nañ déjà avant élection bi avant ñoo dem Grand Théâtre xamoon nañ déjà kan mooy nekk Miss. parce que ñoom déjà avant élection bi dañuy choisir seen Miss d'abord kan mooy nekk Miss te kuñ yaakaareewul ci yow parent bu leen financer wala yaakaareewuñu ci sa sacre dinañ ci am profit yow doo nekk Miss te totalement écarté. comme li ñuy wax naan ay dañoo soxla intelligence critère loolu yëpp c'est archi faux ay naxaate kase la pour nax sénégalais yi et tout. secondo. sànq ndaw si dama koo dégg sànq ndaw si Amina dama koo dégg mu ne que parce que da ngeen perte moo tax ngeen regroupé wu bëgg a yàq deram. mais yéen li ngeen di wax yëpp loolu amul. non ñun yàq ñu deru kenn parce que ñun xamoon nañu compétition la parce que ñun ñëpp musuñu am benn problème. ñoo nekkoon ñun ñëpp ànd kafoore nekk benn tout le temps ñun ñëpp ñoo doon nekk et tout suñu am benn problème ñun ñëpp ñoo mës a nekk benn ñun ñëpp ñoo mës a foo kafre parce que foo lañ ko jàppee woon après tout c'est le Sénégal qui gagne ndam li du génn Sénégal donc c'est pas parce que dañu perte wala on est aigri ou quelque chose de ce genre non. yow léegi est-ce que mës nañ la proposer loo xam ni du yoon loo xam ni ay dem ci ay suite góor wala taxaw ci ay di feccal ay góor est-ce que yooyu loolu mës nañ la ko proposer. non ça moom non jamais vraiment franchement parlant non loolu kenn mësuma ko proposer wax dëgg nag fa yàlla. kenn mësu la ko proposer. et les conditions yi nga xam ne moom lañ leen doon yoree ci concours bi est-ce que conditions yi baaxoon na. conditions yi waaw baaxoon na juste que lenn laa xam ne daal loo xamante ni si nii. Miss Sénégal war nañ xoolaat bu baax a baax li ñuy def parce que mënuñu concevoir nga jël ay doomu jàmbur indi leen ba ci hôtel ñu def élection ba pare nga jeter leen à l'hôtel comme des malpropres ne ñëw ni ñu carrément génn leen waa hôtel bi dañu soxla seeni chambre parce que ku dem élection Miss yow xamoo ba xam am na transport pour ñibbi xamoo ba xam mi ngeeg xaalis xamoo ba xam mi ngeeg dara bi élection yi jàllee dañu ne génn leen carrément ñu génne suñu valise yi ak suñuy bagage ci biti ci mbedd bi. joxuñu leen dërëm malgré sponsor yi ni ñuy bëri joxuñu leen dërëm. voilà gis nga Miss Sénégal amul sax prime de participation amul dara ñun bi ñuy ñibbi ku ci nekk yaa débrouillé ñuy def arrivé payé bi ñuy ñibbi suñu bagage yi dañoo génn ci biti ñëw ni ñu carrément génn leen hôtel bi ñu génn carrément te lu dégg naa ñu ni dañuy doon surveiller et tout mais loolu amul surveillance parce que ay doomu jàmbur xamoo lu leen di dal ci mbedd bi nga génn leen ni leen dem leen ñibbi carrément joxoo leen. te gungewuñ leen déggoo lu ma la xanaa gungewuñ ñu joxuñu ñu transport ni rien du tout seul Miss bi gagné Miss Sénégal bi gagné kese moo amoon droit des foofu noonu ñun ñëpp dañu dàkk ci bisi ñu génn suñu bagage yi génn suñu yëpp sans aucun sou joxuñu ñu transport ni prime de participation ni rien du tout. léegi man dafa am question moo la doon posé yéen est-ce que yéen ñi nga xam ne yéen a bokk participer ci Miss Sénégal est-ce que am na contrat bu ngi leen jox en bonne et due forme pour ngeen signé ko pour loo xam ne mooy wane ni que yéen na ngeen bokk Miss Sénégal.
il paraît que am na ay kii yu ñu joxoo ñu signé ay questionnaire affaire yooyu noonu mais gisuma woon ay contrat affaire yooyu noonu en plus joxuñu ñu prime de participation ni rien du tout boo bëggee dégg daal exploitation la parce que ñoom ils se faisaient de l'argent derrière nos dos alors que ñun yëguñu tinuñu vraiment surveillance bi ñu doon am foofu pas sax joxuñu leen ko pas sax joxuñu ñu ko Amina Badiane bu nee ñun xam nañu loolu c'est pas vrai xamul suñu tur nii la ñu daan rombee elle nous saluer même pas daawuñu luyu nii la ñu daan rombee amula woon ak ñun benn affaire surtout Binta ñun Binta lañ doon gis tous les jours moom lañ xamoon moom moo ñu doon toppatoo moom moo doon waxanteeg ñun di ñu toppatoo di ñu lijjanti affaire yooyu noonu mais Amina Badiane nii lañ daan rombee daawuñu nuyu c'est-à-dire moom mu organiser concours bi ay parents jur seeni ay doom bëgg leen fonk leen gis ku mel ni Amina Badiane jël xale yi jox ko pour mu jàppaleen comme doom yi nga xam ne ñoom ñoo leen jur comme doom yi nga xam ne moom moo leen jur jël ko teg ko ci loxoom yaakaar ne teg loxo bu wóor la muy romb du leen nuyu du leen faale bi élection mi si jeexee mu daal di jël seen bagage ne leen acca génn leen waa hôtel ba dañoo soxla seen chambre joxuñu leen paas surveiller wuñ leen gunge wuñ leen toppatoo wuñ leen. allo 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 année administrateur yi ñi may woo nañu arrêté di ma woo man dama di woote ñi nga xam ne ana miis yi nga xam ne sànq ñoom ñoo doon signalé wu nañu génn ana Aïcha gisuma la te Aïcha yow tam sànq créé woon nga sa compte admin groupe yi tamit maa ngi leen di woo ngeen pour ngeen ñëw dugg pour ngeen ñëw participer parce que c'est important que ngeen participer parce que lii ñëpp ci war a wax waaw ñëpp ci war a wax donc ñëw leen ngeen génn ngeen dugg ci live bi ngeen participer venez défendre vos futures sœurs venez dire li ngeen dund foofu ñëw leen wax li nga xam ne moo leen naqari ñëw leen wax li ngeen xam ne moo am n'ayez pas peur affrontez-les waaw affrontez-les bu leen ragal bu leen am loo leen di ragal ak li ngeen di daw il faut les affronter allô. allo oui. oui ma chérie noo def. ça va bien si jàmm. yow miss nga woon. non mais c'est juste pour wax leen sama xarit bi Fatou sànq ba tey moo ngi wax pour ba xam ne mën nga ko jël moom mu expliquer. Fatou nu mu tudd Fatou naka. Fatou Fall. waaw Fatou Fall moom ñu ngi koy jéem a jël mais su ma ko jëlee rek affaire bi day def refusé est-ce que yow mi ngi sa wet nga paas ñu ko. non nekku sama wet inspiré mi moo xam naa moo ngi ci direct bi nii. xaaral ma jéem ko recherché ma woo ko dégg nga. waaw d'accord merci. Fatou na bind en fait doo gis fii benn bind ana Fatou xaama seet Fatou ma jël ko Fatou damay jël Fatou lay seet Fatou Fall ndax xam naa ni Fatou Fall moom am na lu mu bëgg a wax lu am importance je la cherche là maa ngi koy seet nii Fatou Fall. léegi ñiy woote tamit ñiy woote fu mu ne nii ñoo bëri il faut que vous m'aider aussi ngeen dindi appel yi Fatou Fall anamu jëlal Fatou Fall 76 86 ana Fatou Fall léegi duma amoon beneen numéro boo xam dinaa leen ko mën a jox ñu woote ci c'est que message doo gis benn message instant yi c'est ça man looloo ma gën a jaaxal man le fait que ñun gisuñu benn message man loolu bokk na ci li ma gën a jaaxal
xawaatam mi ngi nii taxaw bëgg a dugg xawaatam nu may def ba jël xawaa tamit puis franchement ak admin groupe yi tamit bu ngeen dugg en attendant may gis ñenn ñi parce que là j'ai des difficultés là hein. Franchement j'ai des difficultés waaw xale yi ñu ngi bëgg dugg mais instant yi ils y arrivent pas je comprends pas pourquoi et on ne voit aucun message. Il y a 102 personnes qui veulent participer au direct 102 personnes 102 personnes ñi ngi bëgg a participer ci direct bi. est-ce que waruma génn dugaat tamit gisoo leen loolu pour ma génn dugaat est-ce que gisoo leen ma génn dugaat gisoo leen loolu pour ma génn dugaat ndax affaire yi sax xaw a tane. C'est compliqué, kay. C'est très compliqué. Allô? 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 Est-ce que allô? Sorry? Sorry? Bon, je vais remettre un numéro de téléphone où vous pourrez joindre. Attends, laissez-moi un instant, s'il vous plaît. Moi, le numéro de téléphone.
Bon, je vais quitter le live et reprendre. Ah, me quitter le live et me reprendre, s'il vous plaît. C'était en 2020. Est-ce que mën nga ñoo raconter un peu sa expérience bi nga am ci Miss Sénégal? Bon, ok, d'accord. Bon, déjà, genre, normalement, boo jógee région boo xamante ni c'est à 702 kilomètres de Dakar. Waaw. Le déplacement, comité moo ko war a res. Waaw. Mais ñun suñu cas, c'était pas le cas. ñun ñoo dagg suñu billet ñëw ci élection yi. Yéen a paasal seen bopp ñëw élection Miss Sénégal. ñun ñoo paasal suñu bopp man personnellement ñoo paasal suñu bopp ñëw élection Miss Sénégal. Waaw. ñu ñëw ci élection bi on n'avait même pas un contact direct avec Aminata Badiane Binta lañ doon waxal. Waaw. Binta moo nekkoon suñu koo xamante ni moom lañ amaloon contact direct daal. Waaw. Amina da doon ñëw hôtel da doon ñëw Novotel. fekk 14 waaw yëpp a ngi toog boo gisee la manière dont elle nous regardait même comme ku jéppi ay nit. comme voilà quoi indi ay nit jëlee leen seen dëkk ba pare di leen regarder avec mépris. exactement comme su fekkee daal dafa am lu ñu jàppal mais ça c'est pas grave boo ñëwee nga indi ay 14 Miss ñu ñëw ñoom ñëpp ñu toog
nga ñëw jël 2 miss dem taxaw ak ñoom di waxtaan ak ñoom genre c'est pas louche ñun ñu toog di xoole rek on comprenait pas xamuñu lan moo xew bu ñëwee du wax ak ñun day tànn quelques miss mu dem taxaw ak ñooñu di wax ak ñoom depuis là on s'est dit que y avait un truc boo defee le moins faux pas nga gis kenn ku ñëw dal sa kaw genre ñun benn jour dañoo tëddoon ci biir néeg ba ñu waroon dem TFM jour boobu vu que dañoo sonn heure bi ñu tëdd et tout heure bi ñu tëdd c'était à 23 heures presque ñu war a sa 8 heures dem TFM man ak ñi ma bokkaloon chambre ñu tëdd ñoom ji teel nañoo yeewu mais ñun teel ñoo yeewu di ko ñoom fëgg nañ fëgg ñun ñu ngi doon nelaw ba ay 8 heures Seydina Camara benn membre comité mu ñëw uti carte ci accueil hôtel bi dem ubbi suñu chambre bi mu ubbee suñu chambre nag mu fekk ñoo ngi nelaw ay jigéen il n'a pas cherché à comprendre nan lañ tëddee mu ñëw rek ubbi néeg bi commencé di ñu yuuxu yéen ñaar lu tax ngeen nelaw ba heure yi lan la yéen vous prenez pour qui ñu ne ko mais dañoo sonnoon moo tax ñu tëdd dëgg la mu ne non il cherchait pas à comprendre mu jël 12 miss yi ànd ak ñoom dem léegi mag sama beneen miss bi ki ma àndaloon daal mag kooku on était obligé jël taxi pour mën a dem fekk leen TFM biñu demee TFM déglu ma bu baax de genre biñu demee TFM maa lay dégg bu baax on était 2 keneen ki ñëw taxaw wax ak moom sans problème mu ne waa d'accord tu es excusé et tout y a pas de souci mu des man ma ñëw di wax ak moom mu ne ma non lu tax ngeen di tëdd ba heure yi ma ne ko non c'est pas ñun bi ñuy nelaw sax xamuñu sax ban heure lañu nelaw parce que dañoo sonn moo tax yëguñu bi ngeen di fëgg buntu bi il n'a pas voulu comprendre mu commencé di ma yuuxu foofu bon parce que man je me laissais pas faire ma ne ko en tout cas ku bëgg a nelaw day nelaw sommeil kenn mënu kaa contrôler man ma wax ko loolu je sais parce que depuis jour boobu xam naa il se disait que kii du ñu mën a am lu ñuy bëgg ci moom parce que je me laissais pas faire dëgg la am na miss yoo xamante ni elle se laissait pas faire certes Fatima c'était la plus douce Fatima elle n'avait pas de problème même bu ñu toogee di waxtaan di yuuxu moom elle était calme de nature du wax bëriwul bruit et tout élection yi ñëw amoon nañ ay questionnaire ñu signé woon loolu c'est vrai benn instant bu waa Spa Coiffure du defar suñuy bopp amoon na liste bu ñëwoon ñu ne ñu nañ ko signé parce que on n'avait pas le temps de lire ñi defar bopp nee nañ dañoo yàqamti di maquiller et tout ñu signé document yooyu rek ñoom ñu yóbbu ko on savait même pas lan lañ signé loolu c'est vrai man je m'en rappelle très bien bu paree loolu bi ñu demee ba ci élection bi parce que man sama premier dossier moo ñëwoon di ma solal genre habillement cosaan daal waaw def habillement cosaan bi benn instant am benn membre comité bu taxaw ak benn président jury bu taxaw di waxtaan li miss lu ko wax c'est très vrai même seen miss dañ koy tànn avant élection yi di ñëw kooku mi ngi may solal keneen ki di ko naan maanaam daal yëf yi daal concours bi daal jarul concours ñoom ku yaru daal Macky tàngal ñoom ni ñu ko waxee daal maanaam ku yaru Macky tàngal yaay doon miis waaw mu may solal ñu taxaw benn instant mu muy def ay truc sama bopp mu dégg membre comité bi di naan président jury bi quel que soit alpha jëleel miss Fatick bi il faut comprendre que élection 2020 yi Sadio Mané lañ ko parrainé woon ak Karamboj ils n'ont pas voulu Sadio Mané ak Karamboj étaient les parrains c'était les parrains clés de l'émission ils n'ont pas fait de don defuñu dara genre ok maintenant il y avait Makhtar Ba le ministre du sport kooku moo leen soutenir moo tax il fallait que ñoom pour reconnaissance daal ñu jël koo xamante ni il vient de la région de Makhtar Ba pour affaire bi mën a neex kooku mi ngi may solal benn instant ma dégg leen ñuy naan quel que soit alpha Miss Thiès Miss Fatick autant pour moi na doon Miss Sénégal même si elle n'a pas la taille même si elle n'est pas si dinañ ko jàngal ba mu mokkal lépp sama premier dossier ne ma. te yow loolu yaa ko dégg ci say nopp wallaahi Azim mag sama premier dossier ñoo toogoon wallaahi ak sama bàmmeelu jarul sax may fen en fait waa comité jarul ñu ma may fen. loolu lii c'est grave hein. après sama dossier bi ne ma jarul sax ngay def élection jarul ngay défiler parce que tu sais déjà ki ñuy jël. waaye arrêté leen di ma woo téléphone waay. sama premier défilé bi ne ma jarul ngay def élection yi parce que ñoom déjà jël nañ seen candidat ma ne ko man su may défilé
je défile pas pour le comité Miss Sénégal avant tout je défile pour ma région parce que dañ maa jëlee dëkk indi ma ba dëkk. dëgg la pour les rendre fiers man je vais aller jusqu'au bout même su fekkee duñ ma jël ñëpp dinañ xam ne c'est pas parce que je le mérite pas mais c'est parce que ñoom seen choix dañ ko porté ci keneen. ma wax ko loolu mu ne ma ah bon ma ne ko mais benn jour dina ñëw dinañ ci waxtaan man je savais que benn jour dina ñëw on aura l'occasion d'en parler mais depuis après élection yi suñu toogoon waxtaanee ko dañuy naan c'est parce que gagné wuñu dañu am li leen métti moo tax tey ñu nekk fii di bëri wax moo tax ñu noppi ci mais c'est pas parce que dund wuñ ko lendemain élection Miss yi élection mi ngi pare 3 heures du matin lendemain élection Miss yi 10 heures 3 heures du matin 3 heures du matin la élection yi pare ñu dem tëddi lendemain élection yi 10 heures la Binta ñëw ne ñu gaaw leen ngeen génn parce que waa hôtel bi nee nañ dañuy occupé seen chambre yi dafa am ki koy rejoindre léegi 10 heures. c'est-à-dire yéen def ngeen élection bi ba pare ak ni ngeen sonnee ci jour bi entre coiffure changement de tenue défilé émotion yéen de 10 heures pare 3 heures du matin 10 heures pile ñu dàq leen génne leen ci biti ne leen acca dam leen. genre seen yoon nekku ci woon seen ñoom parce que du ñoom ñoo nekkoon suñu place seen yoon nekku ci woon. dañoo yéen léegi gunge est-ce que gunge nañ leen gunge wuñu leen joxuñu leen paas. gunge wuñu joxuñu paas même un merci sax amaguñu ko de leur part. merci sax amoo leen ko ci. merci sax amuñu ko bañ nañ ko ba on avait des tenues yoo xamante ne c'était fait sur mesure ay yére olof la. ah fii de waaw. amoon nañ benn tenue c'était fait sur mesure ay yére olof la ñu woon normalement. buñ jëlee ay yére olof waaw. bu ñu jëlee sa mesure. waaw c'est parce que c'est censé être à toi à la fin. dëgg la. benn Miss yére yëpp lañ jëlaat suñu loxo même basin yi dañ ko jëlaat suñu loxo. yére yi leen ñëwal yëpp lañu nangu. wallahi Azim s'il y avait d'autres Miss elle allait en témoigner wallahi Azim yére yëpp lañ jëlaat suñu loxo. mais yére yoo xam ne seen mesure la ñu ñëwal leen ko yéen ñu daal di ko jël nangu ko ci ñoom. ci yéen ne leen dem leen ñibbi noonu joxuñu leen paas ngewuñu leen. wallahi Azim rien de tout cela ñu ñibbi bi ñuy ñibbi ku nekk dafa jël valise am ñun ñii si dem taxaw ci buntu hôtel ba ku nekk di woo comité régional pour mu ñëw jël si ko man Miss Thiès pas Miss Thiès Dauphine yi bokkuñu ci woon ak Miss yi parce que ñoo ngi hôtel lañu desoon mais quant à yeneen 11 Miss yi ñun ñëpp dañoo taxawoon ci buntu hôtel bi di xaar pour suñu comité régional jël si ba ñuy reetaanante suñu diggante foofu jàppee wuñ ko loo xamante ni même su fekkee ça faisait mal mais taxawuñu dénoncer ko carrément won leen que ni métti nañu parce que on n'avait pas le choix. mais on pouvait pas parler bu ñu waxoon dañuy naan parce que gagné wuñu moo tax ñu nekk fii di bëri wax parce que dugg na Sénégal lañ nekk xam nañu Sénégalais lu mu mel boo ko attaqué dina am forcément lu mu lay wax moo tax ñun génnuñu depuis le début wax ci c'était juste ça. concernant kaw mais c'est grave hein. yow yére yoo xam dañ leen ko ñëwal ñu nangu ko man loolu man je suis choquée c'est-à-dire yére sax non seulement joxuñu leen prime non seulement amul dara nampaay bi ñu leen neexal ci sonn bi ngeen sonn mais en même temps même yére yi ngeen so sax dañ koo nangu. wallahi Azim dara lañu am. mais ñii elles sont sans cœur hein. dara après Amina bu toogee tey di naan genre moom xam na Miss yëpp xamu ci benn Miss ñun suñuy tout sax genre bu ñu tase woon ak moom ci ñoom tamit tey du xam sax ni ñun mos nañoo participer élection xamu ko. jox ma numéro téléphone bi ma épinglé ko. xamu ko 77 536 95 54 ñi nga xam ne Miss yi nga xam ne dañ maa bëgg a woo numéro bii ma épinglé ah numéro bii ma épinglé xaaral voilà numéro bii ma épinglé mën ngeen ma cee woo ma def leen haut-parleur numéro bii ma épinglé muy admin yi muy Miss yi s'il vous plaît ñeneen ñi bu leen ci woote c'est pour les Miss et les admins et les femmes yi nga xam ni ñoom dañuy combattre lii waaye yow en tant que femme Miss Sénégal lan ngay conseiller sa yeneen sœurs yi nga xam ni ñoom seen rêve nekk Miss Sénégal la. juste pour vous dire que ni affaire bi genre li ci biir ak li ci biti bokkuñu. day mel ni rek téléphone bu yàqu. waaw ak embouteillage ak habillage bu bees. téléphone bu yàqu buñ ci defee. dafa mel ni téléphone bu yàqu ak habillage bu rafet. ak habillage bu rafet. genre buñ ci defee dëgg la mën na attirer ay nit. tu fais l'erreur ba nga dugg ci boo ci duggee nag nga xam ne
c'est pas aussi parfait qu'il le prétend. milieu bu bon la même su fekkee milieu bi bonutoon mais actuellement ñi fa nekk waaw milieu bi dafa salté léegi franchement parler naka ngay demee élection milieu bi salté la boo génnee doo ci am dara waaw dudul ay naqar defar say vidéo di la kokkali di la reetaan di la naan dugg na fi génn na fi même benn merci bu ndaw sax doo ko am de la part du comité mais ça benn merci bu ndaw sax doo ko ci am genre dañoo égoïste tellement ay vipères ñoo ne ok léegi dama bëggoon yow en tant que Miss est-ce que yow mës nga faa dund lu mel ni ay accouchement wala ay macro wala yooyu noonu. bon je sais pas bu fekkee ay nit la nit yoo xamante ne ci comité bi lañ nekk parce que hôtel la ñu fekkoon hôtel boo xamante ne ça accueille plusieurs personnes mës nañ faa fekk ay nit yoo xamante ne dañuy essayé woon di naan donnez-nous vos contacts après ñun dinañ wax ak yéen on verra ce qu'on peut faire pour vous mais man je me suis dit que lépp loo amul dignement doo xam valeur ça je me suis toujours dit ça. dëgg la. pour xam valeur dara il faut nga sonn ci nga am ko dignement mais boo fi nekkee di dugg ci yoo xamante ne ay promotion ñoo la koy may. après doo xam kan la Miss la ah ok d'accord ma chérie. dafa am leneen loo ci bëgg a dolli. non juste dire aux jeunes que jarul ñuy rey seen bopp. ci affaire élection yi franchement parler. ay naxaate la. dalay yàqal sa jàng nga jël sa benn 3 mois consacré ko élection yi boo paree merci sax doo ko. nga bàyyi sa cours yi dem di yàqal sa bopp fee. c'est juste ça. maa ngi lay remercier bu baax a baax muy ngay Miss Kédougou 2020. merci beaucoup à toi. maa ngi lay remercier pour ce courage. ak sa abnégation parce que li ngay def nii pour jàppale say sœur jàppale ñi nga xam ne bu subaa dañoo bëgg def Miss te xamuñu ci li ñuy dugg waaw. léegi maa ngi jël Miss Saint-Louis 2020 maa ngi lay remercier. ok merci à toi bye. indi léegi ñu daal di jël ci téléphone bi Miss Saint-Louis 2020. waaw def ko haut-parleur. non wax ko mu may Miss yi ñu wax ba pare waaw. allo. non da ngay jël par kenn Alima par kenn boo jëlee ñu bëri rek da ngay sonn nit ñu ngi woote ci téléphone bi ñoom ñëpp a bëgg a dugg instant yi waaw woote leen ci numéro bi 77 536 95 54 waaw woote leen ci numéro boobu voilà am na kuy woote allo. Oui, comment vas-tu? Ça va bien. Est-ce que je suis sur le direct actuellement? Tu es sur le direct. Est-ce que yéen a ngi koy dégg? Écoute-moi très bien. Je veux parler dans l'anonymat, mais je veux faire une confidence. D'accord, tu veux parler dans l'anonymat, mais tu veux faire une confidence. Oui, je t'écoute. Attends, ne quitte pas. Tu veux faire une confidence dans l'anonymat. D'accord. Est-ce que vous l'entendez? Voilà, on t'écoute. Ñu ngi lay dégg, waaw. Amina Badiane. Waaw. C'est une personne de bonne morale. C'est une mauvaise personne. C'est une mauvaise personne de bonne morale. Humainement. Gis nga lu muy def na ko sur sa propre personne. Écoutez-moi très bien. Ñu ngi lay déglu bu baax a baax. Amina Badiane jóge na Sénégal dem Italie fekk kër ndijaayam la dal. waaw bu mu demee fekk ndijaayam ak jabaram. waaw jabaru ndijaayam saa yu génnee këram. écoute-moi bien. maa ngi lay déglu bu baax ñun ñëpp lañ lay dégg ñëpp a ngi lay dégg. saa yu génnee këram muy tëdd ak ndijaayam. astafirullah. te dañ ko hébergé woon kër ndijaayam. ba mujjee ndijaayam boobu noonu divorcé ak jabaram boobu nekkoon ak Italie takk ko moom. waaw.
boobu jàll sa petite sœur ku tudd Adja Badiane. Adja Badiane. li may wax Adja Badiane li may wax dama ko xam. waaw. avec sa meilleure amie. papaam ñëw vacances Sénégal. waaw. bi ñu ñëwee vacances Sénégal papa c'était étranger. bëgguma tudd pour kër papaam nekk. waaw. mais dem Sénégal ñëw Sénégal am benn fête religieuse ñëwoon Sénégal paa bi ñëw paa boo xam ne mën na ko jur Adja Badiane xam nga lu mu def. waaw. te xaritu doomu paa boobu la woon xaritam kooku noonu xale bu jigéen boobu moo nekkoon biir amem. waaw. suñ ko sëy papaam. waaw. ba biir amem boobu dogul si ak papaam àddina ak àllaaxira. waaw. waaw. ci bijaayam sa sœur Adja Badiane def loolu biir amem seeg papaay biir amem. la ilaha illallah. waaw. donc c'est une mauvaise personne. pour ça en fait pour une société c'est pas xuma la na nga jël tool ñi Sénégal des jeunes filles innocentes des jeunes filles yoo xam ne boo xoolee Fatima ñii jon mii nga xam ne c'est une innocente gis nga Fatima bu nekkoon ko wax c'est bu mu jógee ci lal boobu noonu il a vu qu'il était violé dafay naan li xale yi di naan ba nga xam ne c'est violé un peu et elle était naïve elle était innocente dëgg la moo tax dal ko waaw. elle avait peur. Elle avait peur. Elle avait peur. Elle c'est une personne pleine de dignité. dëgg la. Elle portait un poids sur ses épaules, le poids de la société. Raison pour laquelle, après viol, elle n'osait même pas en parler parce que tellement elle a été acclamée. Une fois qu'elle est elle est moche, elle est ci, elle est ça. C'est qu'elle est communique. maa ngi gis premier Dauphine mi Sénégal 2016 mu ne def muy jéem a woote ñi am na ku nekk Italie tamit ñu ngi bëgg jéem a woote may leen ma pare ak kii ma jël leen waaw vas-y waaw. du ma yàggal du may résumé. waaw. que justice soit faite et Mamiko tu es la personne la mieux placée pour porter ce combat là. dëgg la du Mamiko rek sax yaa Marie Faye. Il y a tellement nous sommes plus de 50 groupes de femmes yoo xam ni ñun ñëpp ñu ngi booloo en collectif pour dem ba sës waaw. Les femmes sont derrière vous. dëgg la waaw. waaw. Inch'Allah. Merci beaucoup. ok merci beaucoup ñu daal di xool keneen mën na dugaat waaw keneen mën na dugaat allo. mun ngeen na keneen dugaat ci ligne bi woote leen ci numéro téléphone bi voilà kii mi ngi wootee Italie voilà ñu daal di ko jël allo. allo Mamiko. waaw na nga def ça va. ça va bien dama woote rek juste pour dëggal. da nga woote pour dëggal waaw. allo. allo Mamiko. maa ngi lay dégg waaw waaw. Amina Badiane fii la dëkkoon Italie. Italie la dëkkoon waaw. mu ñëw fii amul fenn fu mu nekk soi-disant benn tonton moom hébergé ko si këram. waaw. bi mu ko hébergé si këram moom jabaram. waaw. di bëgg ko def ko comme doomam. dëgg la. Amina di tëddee jëkkër ji. astafirullah. tëddee jëkkër ji matin midi. la xawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah. mu yàq avenir jabaram boobu kenn xamatul léegi lu muy ndoon tellement elle est choquée. dëgg la. ba pare Amina ne du bàyyi dafa dem jusqu'au bout tax ba nijaay yi tax ko. ah jabaram. ok allo allo waaw ñu ngi lay déglu. muy fréquenté ay italien. waaw. di génn ak ñooñu ci suuf si biir mariage am. waaw. di génn ak ñooñu si suuf ba jëkkër ji bett ko muy tëdd ak ay italien. allahu akbar. waaw ñu ngi lay dégg. li may wax nii mënuma joxe parce que muy fi yaa ngi fekk. dëgg la. mais ma waxoon exactement. waaw. xam nañ affaire. wax nga dëgg waaw. ñiy woote xanaa seetaan ñu live bi may leen kii mu pare après ngeen dugg woote waaw. est-ce que tu vois Mamiko. maa ngi dégg bu baax a baax te ñëpp a ngi lay dégg. ñu bàyyi ci jëkkër ji nga xamante ne. allo waaw. dem dañuy tàgge italien bu jig mu nekk scorpiteur di ko li muy def loo xale yu jigéen ñi moo ci jiitu. moo ci jiitu. moo ci
jiitu fii Italie. Je comprends bien maintenant. Quand elle dit que ni Miss Sénégal la woon Amina mosul nekk Miss Sénégal. Ah bon? Si ay fête culturelle mosul nekk Miss Sénégal wala boog ñun yëguñu ko yu ñu gis mooy yu mu nekkoon fii di défilé ay fête culturelle di sol ay yëre olof def tànku neen. Non, c'est grave. wala fu ñu ko nekkee Miss Sénégal Italie. dëgg la. ay défilé yu simple la doon def ñu koy fay ay 30 €. dëgg la. comprendre nga. moom est-ce que du loolu moo tax kon mu mépriser Miss yi parce que nu mu leen di accueillir du leen nuyu du leen faale di leen gëdd di leen ñàkkal fayda am ñum ci amal kii am ñum ci kii ku wax mu ne dafa réew est-ce que du moom loolu la bëgg fayeeku ci xale yi. dafay wane. waaw. nekkul ci moom loolu. Amina bu ñëwee Sénégal daf doon liggéey si télé ma expliqué lan moo waraloon liggéey si. am na ñu may woowee Amérique de waa Amérique a ngi ñëw de acca waaw ayca. dafa nekk tubaab bi am connaissance. waaw télé yu nekkoon fii ay espèce u télé. waaw. waaw. Miss Kolda 2020 mbiri na message nee naa ko jël waaw soxna si acca ñu dem. bu sa bopp OFT. waaw. waaw. réellement Amina parfois ñu woo ko ci télé yooyu di ko quelques lectures ne ko lii ngay wax. oh affaire bi dagg na moom WhatsApp la may woowee nag moom WhatsApp la may woowee mais hormis WhatsApp dafa am ñeneen ñoo xam ne tamit ñoom ñu ngi jéem a woote depuis sànq tamit allô oui ça va bien. ça va bien merci. yow ban Miss nga. man la Miss Kolda 2020. Miss Kolda 2020 noo def. maa ngi ci jàmm bu baax. Miss Kolda 2020 ñu bàyyi la nga nuyu waa Sénégal. salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu ku ci nekk bon c'est tout. waaw léegi lan nga dund yow ci Miss Sénégal lu la naqari. sànq ba tey maa ngi gis nag Miss yi di intervenir et tout. waaw donc ku ci nekk xam naa gis nañ sama kii bi sama commentaire bi parce que man amul may nëbb. waaw. te man lu may wax damay wax dëgg. waaw. ñun condition yuy dund kenn mënul wax foofu dund nañ condition boo xamante ne condition bu baax la. waaw. parce que benn mooy que ñun fa la ñuy exposé ñun rek mooy ñu dajale Miss 14 régions Miss yi yëpp amuñu fu ñuy dajale fu dul Novotel benn Novotel nga xamante ne hôtel la. waaw. hôtel bi y a que des étrangers là-bas am na ay étrangers façon bu nekk rencontré nañ ko ci hôtel bi foofu noonu gaa amul kenn koo xamante ne def nañu ay avance ci biir hôtel bi. je suis d'accord sur ça. mais foofu noonu danger la ci ñun. dëgg la. parce que fu ñu nekk ñu ngi rencontré ay étranger kenn mënu koo weddi ni ko gisul ay étranger rek lañ fay dajal ci hôtel bi foofu noonu muy heure ndekkeek heure añ ak heure reer ñoom rek la ñuy dajal foofu man je pense que foofu rek danger la ci ñun. ok ci jigéen. ma ñëw ci leneen li mooy que bu ñu paree élection Miss yi mooy lendemain élection Miss yi naka la Miss yi di jóge ku nekk jóge sa région tàggoo say parents nga ñëw ci élection Miss ñëpp xam ne yaa ngi ci élection Miss bi nga ñëw ñu ñëw ba lendemain bi dañuy dàq ko may xaj naan ñu génn leen hôtel bi waa hôtel bi ñoo soxla seen i chambre ñiy përëx di ranger man foofu sax sama identité bi fa laa ko fàtte. ñi dàq ñu ko may xaj ñi diri suñuy valise man moom dañ maa jël si man damaa obligé woote pour ñu jël si ma. mu doon gàcc lu ma métti lu may rëccu parce que man xalaatu woon ba xam su ma demee si élection Miss nii lañ may traité. ma ñibbi say mbokk di la laaj loo fa jëlee nga naan jëluma fa dara lu nekk jël tous jëluñu ko si. ndax ñëpp gis nañu jour événement bi Miss yi gagné woon rek lañu jox foofu noonu ay fleur. dëgg la ñun sa fleur sax amuñu ko ñun. ñu ngi taxaw ñun ñëpp a ngi taxaw si scène bi même dara sa yëkkati ko ne ñu sponsor moo la jox lii sa si sax ñu joxuñu ko ñu ne ñii nga kontaan si joxuñu dara. noonu lañu wàccee ñi dàq ñu ku nekk nga romb ñoon ñibbi maa ngi dégg sant Miss kee naan même Miss Sénégal bi lañ fa bàyyi Miss Sénégal bi bàyyi nañ ko foofu de mais après moom si boppam dañ ko ne àndal ak sa xarit ngeen dem nga dem sa kër ba après dinañ la woo. ñoom xamuñu loolu mais man xam naa loolu. parce que Miss Sénégal ñoom dañoo ne fa lañ ko bàyyi mais après dañ ko ne demal ànd ak sa xarit bi nga dem après dinañ la woo ñun nga gagné Miss tak ñu ne la demal ñibbil sa kër après dinañ la woo.
loolu rek utilisation mais yow après dinañ la woo après bi nga nee après dinañ la woo est-ce que yow dégg nga leen. kan man nii. man musuma dinañ ma woo waxuma man de dama ne Miss Sénégal bi. sànq dans Miss bu dugg mu ne Miss Louga bi. waaw. damaa bëgg lépp leer parce que dafa dugg nee ne. ñun bu ñu ñibbee dañoo bàyyi Miss Sénégal bi foofu. moo tax ma ni ko moom xam nga xamul. mooy Miss Sénégal si boppam bu ñu ko bàyyi foofu noonu ci hôtel bi. moom si boppam dañ ko ne après ànd la sa xarit mooy xaritam Fama mu ngi may dégg bu dee mu ngi may dégg. dañ ko ne ànd la sa xarit bi Fama ngeen ñibbi. dem seen kër après dinañ la woo moom Miss Sénégal bi moo wax loolu lañ ko wax moom. dëgg la waaw. pour dire que ñun ñii yëpp dañoo daax si biti. dëgg la. léegi ma laaj la ma mi ko nan ngay dajalee ay jigéen ñu ñëw foofu jóge seen dëkk ñu ñëw ngeen ñu dàq léegi foofu foofu am na sécurité tey jii man fu ma génnoon si biti ma def soog dee fa wala ma def soog dara daal ma foofu noonu samay parents bi ñoom ñooy ñàkk. ñooy ñàkk kay. te am na ma si dara jëlee ma fa dara si élection Miss bi wala ma génn wala ma génn ma dara daal ma foofu ma def wala ñu viol foofu sax mën naa génn parce que c'est pas sûr mën nga génn. daja kenn ñi xëtti la wala ñi agressé la te ñun seen responsabilité lañ nekk parce que ànduñu ak suñuy parents foofu ñun kese ñoo dem foofu noonu kon lu tax Miss bu nekk bi nga fa jógee ku nekk yóbbuñu la sa kër ba pare même prime de participation 100 francs joxuñu ko ma ne la faalewuñu Miss Dakar 2020 Amina Badiane si boppam musuñoo nuyu xoolal lool rek kon foofu amul sécurité mënu fa wax sécurité yoo xamante ne xamoo Miss yi li jënte woole bu ñu ñibbi faale wala ku nekk yaa débrouillé wu nga ñibbi sa ñibbi donc foofu noonu rek amul sécurité ndax on était exposé. mais yéen avant Miss bi di am concours bi yéen xamoon ngeen ba pare kan mooy gagné. ba xamoon nañ kan mooy gagné. waaw. man maa ngi dégg ñooñu ñuy wax loolu foofu. waaw. bu dee ñoom nee nañ Fatima ñoom bu ñu choisir Fatima sax xëy na dañ ko choisir parce que tekkam bu ñu tekk. comme niñ koy waxee nee nañ dafa yaru. parce que xam nañ man sama zaari kenn du ma choisir. ndax buñ ma defee tiit damay wax. bu ñu ñëw ñu ngi xool ku nekk xam nañ ku nekk ñu ngi xool. xooloon ñi rambax ñi ak ñi nopp ñi. xëy na Fatma bu ñu demee ba ne Fatma impérativement dafa war a gagné moom si boppam xamu ci dara kon buñ ko jëlee mu gagné buñ ko waxee loolu ba Miss yooyu dégg ko kon dañ ko jël parce que dañ koo bëggoon manipuler. dëgg la. xëy na dafa yomb manipuler moo tax ñu ne xaaral comme que mu moo noppi si Miss yi bàyyi ñu jël ko moom. ndax man mii ku ma fa jëloon ma si wala. maa ngi lay remercier bu baax a baax bu dee amoo loo ci dool yi ma mën a jël beneen Miss ndax Miss ñu ngi woote sànq ba léegi. man daal loolu man daal li may wax mooy que Miss Sénégal apporté wu ñu dara. d'accord. amuñu si dara lu dul loo xamante ne. foutaise la. d'accord c'est bien compris merci beaucoup. ñu daal di jël Miss Dakar allo ñu daal di jël Miss Dakar yu waata ci appel yi Miss Dakar bind na message mu ne man la Miss Dakar. Miss Dakar 2020 Miss Dakar 2020 ma xool bind na message 78 467 wooteel waaw kay mi ngi nii allo salaamaaleykum. Maaleykum salaam bonsoir Mamiko. Bonsoir ça va yow yaay Miss Dakar 2020. Oui c'est moi. Comment tu vas. Ça va bien. ma bàyyi la nga nuyoo. waaw man la Soxna Miss Dakar 2020. Man, je vais pas trop durer. dëgg la. Je suis là juste pour éclaircir quelques trucs. waaw. C'est-à-dire, depuis ce matin, man, je reçois des menaces. Des menaces. Des menaces de personnes que je ne connais pas. C'est-à-dire, moi, on m'appelle pour me dire que je suis du côté de Amina. Que tu es du côté de Amina. Voilà, parce que Miss Kédougou bi li mu wax tout à l'heure que Amina dafa doon ñëw di seeti ay Miss di leen jël du côté et qu'elle a dit aussi que le lendemain nous on était là-bas parce que moi j'étais la deuxième dauphine. Ils m'ont dit que on était là-bas man ak Miss bi ak la première dauphine et que ñoom dañ leen bàyyi foofu. waaw que ñoom dañoo dem ñu bàyyi ñu foofu. Ce n'était vraiment pas le cas. Man j'avais pas de en fait j'ai participé au concours en 2016. J'étais la première dauphine de Astou Sall. Et après, je suis revenue en 2020. Donc, je connais déjà Amina. Man maa xam Amina, donc si Miss ñeneen ñi nuyu. Donc, c'est normal que je la su ma ko gisee ñu nuyoonte sekk jàmm gëj naa la gis maa ngi fi affaire yooyu noonu c'est normal. Mais yow ça ne te fait pas un choc que moom en tant que présidente de la comité mu am ñu muy nuyu am ñu mu dul nuyu yow loolu choqué wu la. mais man j'ai pas fait la remarque que nuyu ne ñii wala mi ngi dégg ñii wala dara pour dire que sérieusement
Je suis de tout cœur avec Fatima, en fait. C'est une amie, c'est une sœur, je la soutiens et à 100%. Et je suis vraiment contre le comité et contre ce qu'ils ont fait. Mais je veux juste, littéralement, c'est live, moi, pour dire que nous bëri dañoo jàpp ni vu que Amina entre guillemets dañoo jàpp ni dafa doon favoriser. ñoom dañoo jàpp ni yow dañ la doon favoriser. ñu bëri loolu lañ jàpp. waaw c'est pas le cas. mais pourquoi elle moom mu lay favoriser yow au détriment des autres. Qu'est-ce que tu as de plus wala qu'est-ce que tu fais pour elle ba nga xam ne moom yow lay gën a favoriser. On n'a pas connu pendant très longtemps. On se connaissait en 2016 là. waaw. donc ci 14 Miss yëpp man kese la ci xàmme parce que man maa bokkoon ci kooku Miss. waaw. bi ñuy soog a ñëw. je veux dire. donc c'est normal qu'on se salue qu'on se parle et tout. après ma dem toog sama toog. mais yow comme par exemple ni li dal Fatima jaaxalu la mu nekk xale bu ndaw ñëw élection Miss dernier rendez-vous bi mu ñëw depuis mu ñibbi muy yëg ay feebar bu sew ba ça c'est avéré nekk ëmb yow fu mu ne ni loolu amul lu muy travailler ci sa bopp bi. Mais bien sûr, c'est choquant. Moi, si c'était ma soeur ou une amie, ça allait me faire le même sensation. Mais là, en fait, c'est pas. Parce que je rappelle que moom dañ ko ëmbal te xamul kuy bàyyi doomam. Donc automatiquement comment ça s'est passé loolu yëpp ëmp na nit yi te ñëwul woon fenn fu dul fii. C'est vraiment horrible. Sérieusement. Moi, personnellement, j'étais pas au courant. J'étais vraiment pas au courant. Mais là, depuis ce matin, on me dit ouais, Miss Dakar, xam na ay affaires, xam na moi. J'étais vraiment pas au courant en fait. Et moi, Fatima, je l'ai appelée, mais elle c'est une amie, elle sait que je serais pour elle en fait. Après les messieurs, c'était juste pour dire que moi, je suis restée à l'hôtel avec eux. C'est pas le cas en fait. C'est pas le cas. Yow tamit dañ leen di libérer chambre bi. Comme les Miss Kolda, la Miss, elle prenait na dem xaar après dañ ko woo. Miss Thiès, je pense là, faut pas. Même si Miss 14 minutes, je pense pas que parce que Dakar. Donc c'est normal que man duma toog xaar ñu may jël fii wala passe wala dara. Man bi ñu nee lañ génn, j'ai pris mes. Mais yow bi nga participé, on t'a rien donné, joxuñu la 0 franc. Man ak Miss bi ak la première de film, on a eu que des téléphones et des bouquets de fleurs. Quelle marque de téléphone? Techno. Techno lañ leen jox. Yow lan lañ leen digoon? Man dama bëgg xam yow nga wax ma dëgg lan lañ leen digoon? Billets d'avion, je pense que c'était des bons de coiffure, je pense que c'était ça. Yow Techno nga jot mosoo jot iPhone mosoo jot beneen téléphone. Non ñun ñetti Miss yëpp Techno lañ leen jox. waa xaalis nag xaalis moom joxuñu leen ko. Non, on n'a pas eu d'argent. Vous avez pas eu d'argent. Est-ce que yow tu trouves normal en tant que Miss nga gagné Miss Dauphine nga nekk Dauphine te joxuñu la dara ci li nga xam dañ la ko diggoon alors que y avait eu des sponsors. Mais moi comment ça Dauphine mais moi quand j'ai gagné Miss Dakar tu sais on a fait des bazars. ku nekk benn bazin. Non mais lii c'est une farce hein. Après man ak Amina on n'a jamais eu de problème. On dirait qu'on n'a jamais eu de problème. Comme les Miss Kolda wax. Non mais da nga yaru moo tax amoo leen problème mais tey man ma jóge sama dëkk ma ñëw représenter Dakar ma Sénégal ñëpp teg ma seen bët may défiler di dem ak a ñëw fu cocktail bu la ñu ma fay invité pour que à la fin que je gagne Miss Dakar que je sois te joxuñu ma dara ma nekk Dauphine te joxuñu ma dara. On en a parlé après elle m'a dit que voilà li leen war a def dañ leen ko jox pour leen toog Miss Sénégal. loolu ban année la 2020 la woon. 2020. Est-ce que jot nga ko. yow fu mu ne nii Miss mën ngaa libérer ligne bi Amina jaar na seen kaw time na leen yéen ñëpp da leen jàpp tëddal leen di leen time yéen ñëpp waaw. C'est vrai parce que pour li may menacer bu leen ko menacer parce que kii jotaanul vraiment deful dara bu leen ko menacer. waaw yow tam victime nga parce que Techno joxuñu la bul Techno loo boo mayee ak benn bazin. ak li nga jaabante yëpp. Voilà, juste du côté de la justice, du côté de la vérité. Et sans blague, quand j'ai fini l'élection, j'ai vraiment regretté. J'ai regretté amèrement. Je me suis dit que j'ai perdu mon temps pour rien. J'avais mon travail, j'avais fini mon master. L'instant où j'étais en train de travailler, j'ai demandé 1 semaine de permission. Je sais que je vais salaire.
et j'ai fait pour rien. dëgg la en tout cas on te remercie. Voilà, on vous en prie. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. voilà am na ñi bëgg a woote fu mu ne nii bëri na je vois que Nana Aïdara elle veut participer Marie Faye 78 445 Marie tu peux rappeler s'il te plaît. Marie est-ce que mën nga rappeler s'il te plaît pour ñu mën la dugal avant ngay tëdd. non man je suis vraiment dama tiit dama waaru dama am lu ma naqari parce que li may dégg nii yëpp man pour man du lu am. salaamaaleykum. Allô? Oui, bonjour, bonsoir. Na nga def ça va bien. Ça va alhamdulilah. yow Miss nga woon. waaw Miss laa woon mais mën naa leb tur bi s'il vous plaît. lebal tur bi mais ban année nga participé woon ci Miss yi. maa ngi participé 2019. 2019 waaye yow Miss Sénégal lan nga ci dund. lu metti. waaw lu metti trop te dama bëgg gis na Miss yi woote fii. nañu arrêté naa fekk bi nañu waxante dëgg. parce que dafa am yenn yoo xam ne tamit mësal doogu moo ñu ko indee. dëgg la. mënuñu nekk nag di sàng diw sutura naan tubaab bi nañ jaar ci turi ñun xam nañ bu baax la ñu gën a pour lan non xam nga lan moo mënul nekk yow mënoo nekk Miss 2020. yéen bokk yëpp fi mu nekk nga ne yow yëgoo dañ koy violer loolu mënu nekk. dëgg la. macro yi fi nekk c'est pas kii lañ ko def ñëpp lañ ko proposé. yow dañ la ko mës a proposé. ñëpp lañ ko proposé ñëpp da lay neex nga bañ da lay neex nga continuer. yow dañ la ko mës a proposé. yow yeneen ak yeneen. dañuy wax yoo xam ne bu sax comprendre. comme lan. ay boo bëggee nekk Miss rek da nga koy déggal daal en tout cas quand tu es trop rebelle quand tu as une grande gueule t'arrives pas à te faire une place en fait. t'arrives pas à te faire une place moom bu xamee ni yow da nga bëri wax moom bu sekkee sax yow wax nii la lay rombé. di si gën a noppi lay sekkal wax. moom daal genre Fatima yi la bëgg. exactement te du jigéen ñi kese am na ay góor dañuy naan hôtel yi jigéen ñi dañoo fay nekk c'est vrai xam naa ne ñii si dañuy bañ a wax parce que dañuy bañ a yàq seen der wala ku nekk rek koy xool sa bopp mais nañ génn wax. waaw nañ bàyyi mësal bi. naa fekk bi dafa doy. yow waxal yow mi nekk yow mi instant yi di wax nii mënu waxal jëlal avance bi waxal. non man dama koy jël si sama bopp parce que man 2019 su ma génnoon wax kon je pense bien que Miss bi tey du ko dal. on est tous responsables en fait. dëgg la. on est tous responsables lii c'est collectif bu ñu ne Amina kese na ñëpp jël seen part de responsabilité on est responsable. parce que ba ñuy proposé yéen ñi bu ñu ñëpp génnoon ci journaux bi booloo manko kon tey du yegg si fii. dëgg qu'on prenne nos responsabilités ma loolu rek laa am lu may wax. ok d'accord. merci beaucoup. Ah, il est temps de prendre vos responsabilités. En tout cas, la vie de certaines jeunes filles sont entre vos mains. C'est vous qui décidez de leur sort en ce moment. yéenay dagg lii une bonne fois pour toutes ngeen génn ngeen wax bàyyi nëppal beex masla bi wax li nga xam ne moo fa am ak li nga xam ne ni ngeen koo dund c'est très important. Allô. oui Marie na nga def. ça va kan la. man la Mamiko. nan lu xew ba ngay wax ne fii ba pare di ma tontu te dégguma li may tontu. déggoo ma. moo ngi doog ñëw non dugal ma ci live bi directement pas téléphone. yaa ngi ci live bi. maa ngi ci live non nga dugal ma vidéo A2 accepter si ma demande. ban tour la. xoolal Marie Tego pas appel. Marie Tego. waaw mais Marie loolu man moom laa gisul nii nag sama problème mooy instant yi commentaire yi feeñul tur yi nga xam ne nit yi nga xam ne ñoom ñooy woote feeñul. xaaral maa ngi jéem a gis daal jigéen doon demande xaaral bu coupé. ok d'accord. tur yi nga xam ne nit yi nga xam ne ñoom ñooy woote feeñul. dafa bëgg xaaral ñu jël Marie elle veut rentrer dans la vidéo. dugal ma xool. Allô. Allô oui. direct Mamiko bi la. waaw yaa ngi ci direct Mamiko waaw. Mamiko man sama benn damay leb tur bi. waaw. yow Miss nga. du ma Miss mais sama cousine moo nekkoon Miss. waaw. mais moom bëggul wax parce que léegi elle est mariée ak yooyu. waaw. waaye ñii dañ lay chantage yoo xam ne. doo comprendre parce que Amina. moom xam na ne ñëpp mënuñu fenandoo. dëgg la. moom xam na ne ñëpp mënuñu fenandoo te moom xam na bu baax li muy def. waaw. ne ko léegi nag
dañoo war a def ñun ñëpp association ñu war a xam ne Miss Sénégal balaa ñu koy tegat dañ ko war a teg ci yoon. dëgg la ay jury yu normal. boo xamante ne dañuy respecté. dëgg la parce que déplacé wu rek dem fii ba boutique ba coono la sàqantuma jóge sa kër dem représenté sa dëkk génn ñëpp ñu lay teg ci ay mbedd. waaw. te loolu moo gën a tuuti nit ñi luñ denc. man nag dafa am ñu moom nee na mu wax parce que léegi elle est mariée ak yooyu mi ngi nii toog ak man. waaw. léegi Miss yi nag ñëpp génn wax. direct bi na am ba weekend bi jeex. parce que dafa am yeneen yu ñu war a génne te ay preuve yu leer nañu tegal Amina. dëgg la dëgg la. merci. te da ngeen am ay preuve yu leer. ay preuve yu leer. kon maanaam moom fu mu leen woo ngeen wuy si ko parce que dégg naa ne nee na day def plainte collective. ana def plainte parce que Sénégal yëpp day porte plainte. Sénégal yëpp la Amina nar a porte plainte parce que Fatima di ko dal ni mën na ma dal wala dal keneen. dëgg la. mën nañu dal ñun ñëpp parce que moom elle est innocente li mu wax dëgg la Miss Fat keneen ki nee na Matar Ba moo tax ñu jël ko parce que kooku Fatick la dëkk moo tax ñu jël Fatima te exactement wax boobu c'est logique. dëgg la. merci. ok man Marie maa ngi koy seet mais gisuma ko Marie est-ce que doo wax ci téléphone bi rek mu gën a yomb allo. Allô? Oui. Ça va? Ça va très bien, merci. On fait partie des dirigeants. Donc, après mon appel, c'est un éclaircissement à faire. Vous faites partie de la comité? Oui. Oui, je vous écoute, monsieur. Vous êtes en direct? Non, est-ce que je suis en direct? Vous êtes en direct, monsieur. Tout le monde vous entend. Allô? Bon, man Marie de laa yëgante nii mais je ne la vois pas. Est-ce que moom du woote tamit fii? Xoolal mi ngi nii xoolal. Est-ce que yow yaa ngi koy gis? Je vais vérifier parce que man gisuma ko. Marie waaw. Marie gisuma ko gisuma yeneen admin yi wax leen li fi nekk wax leen li ngeen gis. Instant yi nit yëpp yi nekk di woote pour ñu comprendre que du man maa leen bañ a jël en fait. Allô? Allô? Oui? Allô? Defal ma ko haut-parleur. Def ko haut-parleur. Allô? Oui? Ça va très bien, merci. Kookal la? Je préfère regarder l'anonymat, s'il te plaît. Mais Miss nga woon. Allô waaw ma ne waaye Miss nga woon est-ce que? Non, sama meilleur ami. Waaw. Elle avait chopé là-bas une maladie. Une maladie. Lu ko indil maladie bi? Maintenant, elle a perdu la vie. Elle a perdu la vie. Waxuma nag la gaañoo. Mais après tout, il y a feebar, mais dafa feebar. Moom ban mi Sénégal la defoon ban année? am na ku ma bind léegi nee na ma man maa doon def démarche pour partenaire diplomatique yi naa ko jël parce que li mu war a wax dafa am importance allo allo ki nga xam ne mi ngi wootee Maroc coupé na kii nee na jël leen ma ndaw si am na ko bind mu ne jël leen ma témoigner maa doon def démarche yi pour personnalité yi ak yenn mission diplomatique yi mi ngi nii numéro bi muy wootee numéro kii la woote 337 woote waatal borom plus 337 bi dafa mel ni bitim réew nga nekk woote waatal ki nga xam ne moo doon def mission diplomatique yi woote waatal pour ñu mën la jël allô. Allô oui ça va. Ça va bien merci. dama am benn affaire bu may laaj ci même pas une minute. waaw. jox ma micro. maa ngi lay dégg ñu ngi lay dégg waaw. Ça va. Ça va bien merci. Merci jàmm bu baax. maa ngi sant alhamdulilah. en fait man dama doon laajte parents yi. naka la ñuy joxe seen doom. te amul contrat bu ñu liir ñuy bàyyi seen doom ñuy dem noonu ak. waaw loolu moom question bu am importance la mais baal ma rek nga may ma wax ak kii après ma tontu la allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. salaamaaleykum. ça va très bien merci yow yaa ma ni yow yaa doon dox li nga xam ne mooy mission diplomatique ak partenaires yi du dëgg. voilà
maa ngi topp action bi depuis bëgg dem. waaw. xam naa lu bëri quoi. waaw liñ ci xam est-ce que mën nga ko partager ak ñun. ñu déglu dégg dafa bëri que man en général waaw. mais li may wax daal moom mooy. xale yu jigéen ñi wax gis nga nit. Sénégalais. dafay neex ne invité ñu génn si télé que ça soit mu nekk artiste que ça soit mu nekk ministre que ça soit mu nekk leneen dañuy teg xaalis bu bëri si table man maa doon def yooyu dañ ma doon wax yenn dafa doon ñëw ñu ma dañu am benn invité bu war a jóge si dëkk dafa bëgg récompense comme guddi am ku ko wéetal yow la xaalis bu bëri yow ngay fexe di jël xaalis bi di ko dépensé ba nga am ni ko. Allahu akbar. noonu la affaire yi léegi nag yow yaa xam affaire bi ñun en général en euro lañ doon wax ñu ngi jël 10 000 euros ñu teg ko ci kaw yow yaa xam noo koy def. mais yow biñ koy. mën nga si gagné mën nga si perdre ñu si gagné moom mooy mën nga dépensé 1000 euros 9 000 euros yaa ko moom nga ko def. mën nga si gagné mën nga si dépensé 12 000 euros. 10 000 euros yi da nga koy dépensé nga jël xaalis yow ak dañ la koy jox yow yaay si. man bi ma nekkee di ko def à un certain moment autorité yu bëri xamal naa leen ay information ci lañ ma jox sama visa ma dem xool. ñoom ñoo la defaral visa pour nga dem. defal ma sama visa defal ma sama papier yëpp génn ma dëkk bi jox ma samay contrat ak lépp. kon yow yaa doon wax ak tubaab yi ñu teg sa loxo. non du ma wax ak tubaab yi en fait. waaw. ñoo doon liggéeyal administration yi ñoom ñoo lay wax ni la dañu am benn invité bu war a ñëw. yow administration bi ñan ngay wax waa comité Miss Sénégal ngay wax wala. non du waa comité Miss Sénégal en fait parce que waa comité Miss Sénégal ñoom ay pion rek la. ay pion kese la ñu waaw. kon dafa am ñu nekk seen ginnaaw. voilà dafa am ñu nekk ci ginnaaw. nga xamante ni si bu ñu bëggee benn affaire foofu lañ koy jaaree en fait bu ñu invité genre Miss Sénégal mu ñëw ak bandeau bi ci benn manifestation ambassade bi nii daal di approché kenn ku nga xam ne si bokk na si encouragé ni ko kii dama neex nu may def ba am ko mais ku mu wóolu la koy wax parce que en général du ñu am dara. dëgg la. léegi kooku moom mooy commencé def démarche yi mais lépp lu ñuy def du am trace parce que du nekk day jël téléphone am woote allo ministre bi dafa bëgg kii wala ambassadeur bi dafa bëgg kii wala invité bi dafa bëgg kii non da koy jéem a invité au restaurant. donc ci biir wax mu wax ko ni ko may def ba am xale bi. kooku jigéen xale bi dem defi ay démarches xam ñëw joxaat information yi kii liggéey ci administration bi kooku tamit jéem a def les moyens ba que loolu am affaire yi noonu la doon demee. te trace du am. dara du xew. lépp dañ koy def sans trace quoi mais dina am donc pour telle sorte que bu problème amee ñoom ñëpp dañ ciy tas rëcc. est-ce qu'il est arrivé des fois ñu drogué jigéen boo xam ni nanguwul sëyëx ki ñu ko utal ñu drogué ko pour mu sëyëx moom. non loolu duñ ko am parce que ñi koy def dañuy bëgg am plaisir def naa lii ak jiw et elle était consentante. te la majorité yi nga xam ne dañ ko doon def elles étaient consentantes. waaw elles étaient consentantes parce que dañ leen di proposer xaalis bu bëri bu nga xamante ni si dañ koy jël la majeure partie yi nga xamante ni si ay fii lañ dañuy jël xaalis boobu def ko pare après waaw mooy loolu quoi parce que man dama ko doon def man maa ko doon def en fait man maa doon def première démarche yi man maa ko doon def dañoo doon jox xaalis bu bëri pour ma def yooyu noonu. yow pour yow mii nga xam ne yow danga ko doon def tey jii nga génne bitim réew des fois boo tëddee di nga nelaw. parfois dinaa nelaw nag man parce que dama nekk benn doomu boo xam ne damaa sonal sama àdduna quoi. dama sonal sama àdduna donc bu ma amee yenn opportunité yi ma saisir mais état bi bon muy noonu quoi maa ngi koy ci tuuti parce que maa ngi commencé am jaboot maa ngi xam ci ko waroon def pour yoon. mais pour expliquer nekkul dama nekk di juger sama bopp quoi mais pour expliquer ñi fee boobu am na. xaalis bu ñu ciy wax am na nit ñi ñu ngi jël xaalis ñu ngi koy jox ñeneen
donc kenn ku ne am na ay démarches yi nga xam ne si yaa ngi ko ci def kenn ku ne yaa ngi ciy am. def naa ko pour ñu bëri am na ay jigéen ñoo xam ne jël nañ leen Sénégal yóbbu leen Dubaï pour loolu la woon ñu jël seen xaalis encaissé ko. ay nit lañu woon. donc nag na nit ñi di wax ñaari côté yëpp quoi en fait. ñi nga xam ne si nangu nañu wax lu tax nangu ñi nga xam ne nangu nañu wax lu tax nangu nañ. kon daal am na ñoo xam ne nangu ne ñu yóbbu leen fi ba Dubaï ay miis ñoo xam ne nangu ne ñu jël leen yóbbu leen ba Dubaï. étiquette miis banderole miis Sénégal bi ñu jël leen ba yóbbu leen ba Dubaï yaana Dubaï am na Maroc amoon na Thaïlande am na Turquie am na France. ak banderole miis Sénégal bi. ak banderole miis Sénégal. ñu man ci délégation yooyu dama ko doon def. am na ay ministres yoo xam ne dañoo jigee ñëw Sénégal bu ñu ñëwee ay mission bu jigi dañ leen neexal ak ay soit ay miss wala ay personnalité wala ay chanteuses ça dépend ci xaalis bi ñu teg ci table. d'accord. voilà donc da ngeen di jël ñaari côté yëpp quoi. dëgg la. ñaari côté yëpp la ñuy jël parce que gars yi dañuy teg xaalis bu bëri ci table lu leer laa leen wax ci xaalis bu bëri la ñuy teg ci table 200 millions yi kooku di wax naan ay du koy organiser non du dara ci ñoom parce que xaalis bi moom muy bëri de telle sorte que kuñ ko proposé doo bañ. dëgg la. nañuy xalaatee foofu quoi en fait nañuy xalaatee foofu parce que man su ma nekkoon coffre fort bu nga xamante ni dafa nekk ci xaalis kenn xamu ko yow bu fekkee dañuy bëgg benn affaire dañuy jël xaalis boobu yëpp jox la ko pour que ñoom ñu am loolu ñoom loolu moom mooy seen satisfaction. loolu la ñuy bëgg di gis benn nit ci télé bi ñu ne kii ne def nañ ko lii ñoom loolu la ñuy bëgg. loolu moom moo nekk seen satisfaction donc xaalis bi amul problème. ñoom daal maanaam liñ ci dugal ci xaalis rek ñoom du seen problème ñoom nañu ut seen proie maanaam ki nga xam ne moom lañu teg seen bët ne man kii moo ma intéressé ñoom nañu am kooku rek loolu la. loolu moom mooy jël loolu moom mooy jël. d'accord wala ñu am benn contrat bu ñu war a signé ak nit. ñu envoyé ko ay vidéo ni ko boo ñëwee di nga am kii moom moo lay wéttali. kooku dem ci internet bi gis ni kii benn célébrité la sénégalaise. célébrité sénégalaise la donc bu fekkee am na ko Sénégal bu fekkee ñëw Sénégal pour signé contrat bi dina am fii donc day gën a sawar pour mu ñëw Sénégal signé si contrat boobu guddi gi donc mu am yooyu quoi. mais yooyu yëpp ay travaux la ñuy def en amont. hôtel bi mu war a dem en général duñu dem ci hôtel parce que duñu bàyyi trace. donc ay résidence lay doon ñi nga xamante ne si ni connu la quoi Sénégal xam nga mun nga fay soto dugg fu la neex kenn du la xam. dëgg la loolu la daan demee mais li ma leen di wax li ndaw si gars yi li ñuy wax yëpp am na mais dañoo xamul nag affaire bi ni muy demee man pour ma wax leen ni affaire bi demee moo tax ci laay. dëgg la ñu nekk sama Sénégal parce que benn ambassadeur bu mu doon liggéeyal bu muy tiitee ak bagage yi ma xamal mënuma yow doo toog defal ma samay papier ma def samay. d'accord comprendre naa en tout cas liñ fi indi am na solo loolu parce que tamit xamal nga ñu loo xam ne xamuñu ko woon mais yow tam il faut tamit nga changer quoi du dëgg. waaw danaa jéem a nekk. parce que yow di nga am ay doom yu jigéen incha allah. waaw ok jërëjëf parce que yaa ngi wootee fu sori man mii tiim téléphone bi gis naa ne fu sori ngay wootee. ok baax na jërëjëf merci. man franchement instant yi moom j'en ai jusqu'à là quoi li ma dégg yëpp daal vraiment daf ma mettre à terre quoi franchement franchement wuyul kooku di woote vraiment am naa nakar vraiment daal am naa nakar. allo allo ça va alhamdulilah ñu ngi sant bu baax ça va ñu ngi sant alhamdulilah dama bokk ci dirigeant yi nga xamante ni daal ñooy organiser affaire bi ñoo leen def musique. waaw ñu ngi leen di déglu. dañoo bëgg indi nag suñu wax dañuy déglu bu ñu coupé. du ñu leen coupé waaw. comme ñooy jëlee ñu wax bàyyi ñu waxee noonu. man kay fii ñëppay wax leen ñu ngi leen di déglu. li ci dëkk mooy ñi fi woote ñu fi wax nekk dara du ci dëkk. waaw dañuy wax rek. ndax lan foo ko teg loolu. li ñuy wax lépp dara ci dëkk yaa ngi dégg jëm.
ñaare fii responsable bu ci am ci parent xale yi la amul benn responsable bu ci am. te parce que mënoo jël ay xale jigéen ñi lan moo tax dëkk ñi seen tàmbale rek ça fait presque man li ma lu expliqué léegi 7 ans yi nii ñu ngi koy def. 7 ans yoo xamante ni ñoom ñu ngi koy def ñi nga xam ne nekk ci yow ci comité bi nga bokk yow ci comité bi nga bokk. ci laa bokk ci organisation bi ci laa bokk. ci organisation bi laa bokk. léegi ñoom mënuñoo nekk ci pendant man li mu expliqué pendant 7 ans. yaa ngi dégg yoo xamante ne nii ñoom li expliqué comme chaque jour mooy am. am na ci kenn koo xamante ne nii taxawale ne lii mooy am ba tey jii nii. ba tey jii li ma léegi Miss Sénégal bi nga xamante ne nii moom nee na yaa ngi doon da ko teg nag ba am ko ba doom ji am parce que 5 mois mi doon indi ko wax. xam nga il faut affaire yi ñu def ko ci yoon problème xaalis la. lu tax mu nekk problème mu xaalis. mooy femme bi dafa am ñu ko digoon yoo xamante ne nii comme mu tukkee yooyu noonu. léegi nag kilo parana bi ñëw yàq lépp. waa léegi moom lu ku ko ëmbal. ah mais moom mais déglu ma moom nee na bi mu ñëwee bi ngeen ko mujjee woo mu ñëw. hôtel ngeen ko daan dalal bi yoon ngeen dalal ko ci kër man lii ma bëgg a xam mooy lu tax ngeen tàmmoon ko dalal hôtel bi yoon mu ñëw ngeen dalal ko ci kër. mais man na nekk parce que tout ça ni ko hôtel lekk kër hôtel. waa léegi moom kër gi mu daloon kër kan la. soxna si moom bu fekkente ne nee na dañ koo tooñ bu daa tuuti bu fekkee dañ koo tooñ sàq ko na dem ci yoon mën naa ay matukaay ba jaar foo xamante ni ba léegi nii mën nañoo xam kan moo ko sàq. dëgg la. waaw kay léegi nag moom loolu moo war def waaye am na xamante ni. waa léegi man dama bëgg xam yow mi nga xam ne 7 ans yaa ngi ci concours bi Miss yi li ñu ne ñoom loolu lañ doon dund maanaam ñàkk faale bi ñu leen ñàkk faale duñu leen toppatoo yëre yi nga xam ne ñawal nañ leen ko sax ñu nangu ko loolu dëgg la wala du dëgg. ñoom ñëpp mën nañ booloo di fen c'est-à-dire ay Miss yoo xam ni ñii ay Miss 2019 lañ ñii 2017 lañ ñii 2020 lañ ñoom ñëpp ñu booloo mànkoo di fen. loolu daa li wax lépp dara da cee amul man li ma la wax nii moo li am. ñu lañ gëmee ma noonu. waa jërëjëf kontaan nañ ci sa merci vraiment merci quoi parce que yow li ngay wax ni ñoom ñëpp kenn waxu ci dëgg alors que elles sont toutes ñoom ñëpp woote bokkuñu année bi ñu nekk Miss et elles disent les choses qu'elles sont comme elles sont alors ça j'y crois pas je suis vraiment désolée allô Mamiko. oui maa ngi lay déglu waaw. dama doon suivre live bi nii moo tax may def contribution. kookal la. man damay leb sama tur. mais ci Miss yi nga bokkoon. non bokkuma ci Miss yi dama doon suivre live bi moo tax may dugg di def sama contribution. est-ce que léegi pour contribution yi du ñu may Miss ñu dugg wax li ñuy wax ba pare après ñu door a jël ñi nga xam ne dañu jël ko def contribution. non mais Mamiko sànq ki woote. wax ni que moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ay complice lañ. numéro am da nga ko war a retracé ñu xam lan moo. waa léegi xam nga nu ñuy def da ngay may Miss ñu wax ba pare après loolu yëpp dinañ ñëw ci contribution yi ndax xam naa ku ci nekk bëgg nga instant yi contribuer mais nañu may Miss ñu participer ba pare allo. allo oui Mamiko. oui. allo. allo oui maa ngi lay déglu. Mamiko man la Thierno Malick journaliste. Thierno Malick journaliste oui. journaliste bu nekk Sénégal. oui. waaw xam nga ñun dañuy dem sur le terrain dañuy jàppanteel ay mbir yu bari ci affaire hôtel yeeg yooyu noonu. waaw. waaw xam nga mbirum Miss yi. waaw. Sénégal booy xool. ñun ñëpp on est tous responsables de cette situation. dëgg la. lu tax ma ne on est tous responsables de cette situation. mooy tey lii dal nii tey Miss bii nii xale bu jigéen bii nii. lii mooy soo dégloo ñu jot a témoigné yëpp ñu si jot a témoigné yëpp benn wax la ñuy wax te kenn la ñuy jox ak ñoom ñëpp. donc cela veut dire que lii benn mafia organisé la boo xamante ne yàgg na di am. dëgg la. donc lu ma ci mun si wax xam nga mooy lan. waaw. mooy lii jéggi na dayoo. jéggi na dayoo de doy na waar de. autorité yu war a saisir. nañu saisir mbir mi ñu mettre ko au clair. parce que dafay continuer fuñ si jógul dafay continuer. parce que jigéen ñi suñuy yaay lañu suñuy soxna lañu suñuy lépp lañu. donc on doit les protéger. lu tax ñu war leen a protéger. waaw.
mooy souvent dañuy wax sexe féminin bi dafa xaw a faible mais nit warul abuser aussi ci loolu. dëgg la leen li muy def. dëgg la. xaalis boo ñëwee nga tuur ko ay nit ñoo xamante ne xëy na peut-être xalaatuñu woon ne loolu dinañ ko am. mën nañ la jox seen bopp sax nga jàpp ne consentement la te loolu du consentement ci loi. dëgg la. donc c'est des choses yoo xamante ne nit ñi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. dëgg la. léegi nag képp koo xamante ne aussi accusé nañ ko ci. au moins moom it ñu may ko occasion wala ñu may ko opportunité mu mun a exprimer mu mun a wax. non instant yi moom ñun suñu buntu tëjaluñ ko kenn ba may def live dama ni damay def live tey mais ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci communauté bi invité nañ leen ci live bi. waaw effectivement man ce que je condamne. mooy mbir mi ba mu amee. lan moo taxoon boobu ba léegi femme bi génnul benn yoon mu wax lii ak lii ak lii am na. waaw loolu yëpp ay question la yoo xam ni moo jaaxal ñëpp. 5 mois waxu dara. waaw ça aussi c'est un problème fondamental. dëgg la. ndax xam nga léegi. dañu nekk ci réew moo xamante ne Mariko. dina wax lool. ndax mbirum viol. bu ñu demee ba léegi dañ koy invité ci biir salon yi. xale yu am 13 ans 14 ans 15 ans di ko waxtaanee. mais ça devient scandaleux pour notre société. exactement. loolu comme dem nañ ba toll foofu ay xale yu ndaw naan laal naka ak laalu ko mais loolu fan lañ jëm loo xamante ne ñun suñu société déjà sujet sexe déjà sujet tabou la woon. waaw. mais léegi sujet la boo xamante ne dañ koy waxtaanee ci biir salon yi papa toog yaay toog doom bu ndaw toog am 7 ans 8 ans 9 ans ñu koy waxtaanee. waaw waxal ak Marie nee na ma supprimer une demande d'accord léegi fu mu ne nii est-ce que di nga mën a may miis yi ñu xaw a ñëw bokk tuuti. waaw mais dafa am leneen lu ma lay signaler sànq am na ko woote mooy gaañ bu woote woon avant may dugg. waaw. doon accuser les femmes kooku soo mënee am numéro aussi nga garder ko parce que moom ay information la joxe. dëgg la waaw. au moins après ñu mën a jokkoo ak moom. waaw ñu mën ko am man après dinaa la woo ñu waxtaan ba xam dinaa mën a am numéro. waaw. ok merci beaucoup. kii nee na man Nabago laa woon tu peux pas t'imaginer tous les saloperies qu'il me proposait allo. allo oui. maa ngi sant alhamdulilah. soxna si na nga def. allo. moom dem na di. bon dafa mel ni maa ngi commencé di mën jëlaat ay appel xaama jël yi ñi nekk ci li kii nii. téléphone bi kan la ma xool wuyul allo oui soxna si na nga def. allo oui soxna si maa ngi. ça va bien yow miis nga woon. man mannequin la ak proche de nuit. ah mannequin nga ak. proche de nuit. luy proche de nuit. dama xam da nga xam benn miss ok d'accord waaw ñu ngi lay déglu. alors man damay wax globalement. ba pare. waaw mais wax globalement li nga xam ne dañ ko war a appuyer ñu nekk wax ko. le viol nekk loo xam ne dañ ci war a am dañ ci war a. dëgg la. naan dañ ko def yow la neex ndax xale yi dara. dëgg la waaw. te cas bi ñuy si dund. sànq dama gis astuce de nia daan ni comme fii suñu bëri daana Sénégal affaire de mode animatrice ni mannequin actrice nit ñi da xam nga xam ne gis nañ raw toog nopp teew bi génn léegi daal ne xaalis bu bëri la ñuy teg lu ko raw la ñuy teg mais le soir voyage boo nanguwul ngeen daal ne kàddu nga joxe ci kanam joxe ci ginnaaw allah astaghfirullah man xaw ma lu may ragal. ndax ñun ñëpp li ñu naan femme tue femme. lu dëgg jotee nañ ko wax. amul làq-làqal. million maintenant Sénégal dafa nekk loo xam ne peut-être million maintenant wala million yi sax dans le monde dafa nekk loo xam ne soo wax ko rek joxoon nga ko ndax dafa taal. di xale bi jigéen boobu def ni di leen yóbbu ay naar lan moo tax naar yi duñ respecté parce que ñuy jël suñu doom
ñoo jël suñu jigéen di leen jaay naari après buñ demee seen dëkk yi ñu toroxal loolu moo am suñu autorité yi dañu toog ci kanamu défilé yi laa la wax ci compte xale yi jigéen ñu défilé di leen ñu andi leen guddi gi ñu passé ñoom fay xaalis bu bëri man lu ma dund sax dañ ne ma carrément boo nangu joxe ci ginnaaw joxe ci kanam man xëy naa man évolué Europe ndax dañ ne damaa réew moo tax boole mu ko dara suñ jaar ndax dañ ma faa proposé pour benn bi ñaar am loo xam ne ñun Sénégal dañ ko war a bàyyi làkk-làkkal sa moromu jigéen bu ñu koy def lu ko naqari ñaari nit ci toogoon ni am ma xaarbawu di reetaan ndax xam naa la xaw ma kooku doon wax c'est des tortures de voix mais dafa am miss bi fi woote woon sànq muy miss moom miss nee na depuis qu'elle a terminé le live ñu ngi koy envoyé ay menaces elle reçoit des menaces de ay inconnus yoo xam ne xamu leen ñu ngi koy yónnee ay menaces depuis boobu man dama koy wax mu dem suba xëy bu demee dem porter plainte à la DIC na ngeen dem il faut aller porter plainte comme ñu ngi leen di menacer il faut aller porter plainte te ñi nga xam ni tamit woote leen ci téléphone bi moo gën bu leen wootee ci live bi woote leen ci téléphone bi waaw. gis nga man ni dañu xaar ba yëpp ne génn ko ci ëpp la ñun ñëpp ñu commencé di wax di song. dëgg la ñu koy xas yëpp dañoo croisé loon bras Sénégal pour changer les droits ak ñi nga xam ne dañoo yor xaalis bi fooy xale yu jigéen ñi ku ci wax ñu ne la éducation parent ci parents yi dañoo yor day bëgg a téye bu ñu amee confiance jël ay xale jox ko ay nit pour ñu téye leen que ça soit je emporte damay obligé ak xis yi ñi man ci Sénégal yi ñuy dund buñ leen ko waxee dëkk bi dafay toj. dëgg la. ministre yi autorité yi animateurs yi ñi nga xam ne dañuy wax gros chaîne de télé pour nga ñëw seen télé yi foog nga tëdd doom leen baal ma àq. ay animateurs. dama ne la carrément ñoo lay màkkaroo. waxee ne la ko yow. man nëbbu ma ko dem man ci Sénégal kenn saa nekk laa gis sama compte mi Instagram. Je parle en connaissance de cause. Vu que le Sénégal, nous, on est très méchants. On est un pays où on est différent. Mais dès que nous avons des différents, on est un pays, on est des faux gens. dañuy nekkante suñu biir mel ni ay dem bi jigéen dafa war a suturaal moromu jigéenam ñu jàppante mais jigéen bi ñu toroxal suñu moromu jigéen ñi ñooy doon di fecc. nañu bàyyi bépp crise bi. macro ma daal di jël Marie balaa maa jëlaat benn appel Marie est-ce que yaa ngi dégg li nga xam ni moom la Miss di wax instant yi. ça va yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax a baax. pour info kii mooy Marie c'est elle qui nous a vraiment moom man su ma duggee ci mbir mi kii moo tax ma dugg ci ndax dama doon man damay liggéey ci restaurant Chez Katia fan yi ñu ubbi Diamniadio ma jugee Diamniadio di dawal. di waaj a àgg Dakar ci la ma woo téléphone bind message ne ma dama laa soxla sister ma ne ko ok ma daal di def sama branché ko ci sama oto ñu commencé wax mu ne ma Miss bi laa lay doyee damaa bëggoon daal ñu dimbali ko te comme yaay suñu mag dama la bëgg a jiital ci li nga xam ne moom mooy dimbal bi damaa bëgg ñu ubbil ko collecte ci lii moo ñu dugal ci affaire mus bi te boobu biñ ciy dugg xamuñu woon sax que dafa am doom donc kii moo tax man ko ma dugg ci voilà aca ñu ngi lay déglu Marie. waaw maa ngi nuyu ñëpp maa ngi nuyu ñëpp mami maa ngi nuyu ñiy seetaan ñëpp live bi moom am na solo vraiment Miss yi am nañu dugg témoigner te wañewuñu seen kanam am na ñeneen ñoo xamante ne wane nañ seen kanam te effectivement amuñu lu ñu war a nëbb parce que tuumaaluñu kenn lu ñuy dund la ñuy wax man nag damay ñëw tuuti point si ki waral coow li si sa direct bi muy Miss bi ci boppam ki waral coow li parce que balaa dara sax damay sant waa Topouka di leen gërëm bu baax parce que man social la ma ñëpp xamee mais man wax dëgg yàlla social bi may defal Miss bi man du sama coobare bopp groupe Topouka damay jékki-jékki man bu ma kaawul sax dama fay dugg di lii comme ñëpp comme sénégalais yëpp ci laa man mii sax maa ngi fa waaw ci laa dugg gis kenn koo xamante ne dafay ñaxtu ni ñu écarté Miss beeg yooyu man du ma seetaan man du ma seetaan télé man foo ma fekk H24 maa ngi Facebook Instagram bi bu ma ko téléchargé waatee sa live bi sax moo tax noonu ci laa ne xaaral comme man damay def social xaaral ma def collecte bon bi may contacté admin yi sax contacté wu ma la yow kese
dama contacter admin yëpp parce que dama bind sama Facebook ma ne admin yëpp nañ ma jox seen numéro ñoom tamit wax dëgg yàlla ñu wàccee seen bopp ñëpp jox ma seen numéro ñu def groupe ma ne leen bon mënal naa ko sama bopp parce que yàgg naa jàppale ay nit te néew ma nit yi kaay leen mais dama ne comme ñun ñëpp ay jigéen lañ nañ xàccandoo dóorandoo ñu waxtaan suñu biir ba jiboo ci liñ koy wutal ak yëpp waaye ñun wax dëgg fa yàlla suñu kuddu jàmm la gàcc nañ ko wax te lii parce que wax bi yëpp suleekoo ginnaaw yàlla ñun ñoo tax ci ñun la jóge waaye ñun biñ ciy dugg du woon pour génnee mbootu xale bu jigéen bi parce que ku nekk am nga sa vie privée kon nañu dem ci point boobu mu leer ñun bi ñuy jug pour dimbale xale bu jigéen bi pour mu jàngiwaat la ñu utal ko fond boo xamante ne dina mën a dem ndax vie am dafa métti et c'est très normal loolu de moo ñu taxoon a jug sincèrement waaw loolu moo ñu taxoon jug non dañuy yax bi moom dinañ ko toj loolu moo ñu taxoon a jug ñu def suñu groupe tijji suñu cagnotte pour xale bu jigéen bi wax dëgg yàlla ñëpp di partage ma ne jigéen nañu ànd ñun ñëpp nga xamante ne ñun it ëllëg bu ñuy sagal kii ndax nu mu bon nag bu ñu waxantee dëgg sénégalais moom bu la téyee ba di la xas non bu la xasee ba pare dootoo doyati bay des ci bu ñu waxantee dëgg te xale bu jigéen bi mu gañee Miss ñëpp dañ koo dénigré lu nekk dégg na ko bu ñu waxalee yàlla ay moo fi indi corona ay ñaawaayam bi ay nangam mais ñun ñoo dem ba waxuma xas yiñ ko xas moo tax ñi organiser affaire bi joxuñu ko luñ ko waroon jox c'est diamétralement opposé parce que ñoom loolu lu ñu waroon jox xale bu jigéen la loolu moom moo ko liggéey moo taxaw ci diggu podium bi wane boppam àdduna wërngal këpp di ko gis kon li mu gañe dañ ko war a jox par A ou par B ndax loolu moo ko moom parce que moo ko moom kenn mayu ko kenn saraxu ko mais nag li may waxee si xas yi mooy peut-être xas yi moo tax ba tey bu amoon lu muy ñaxtu sax danaan man de su ma génnee ne dama ëmb est-ce que sénégalais yi duñu ne waaye kii sooful rek xool koog ñaawaayam bi kon moom ci ëmb la mujjee patati patata nañu waxante dëgg tey man xam ngeen ne tey bi secret bi jibee nañu waxante dëgg Prési Cissé man damay wax tuur de man awma lu may làq-làqal waaw Prési Cissé moo gis suñu cagnotte bu ñu def mu dem fa ci côté ñoom Amina daal di dugal daal di bind ne waaw Amina moom ku ko naga xawma lan Omaro lay àbb bakkenam xawma lan ak lan sama kaw ngay jaag patati patata ci góor ñun loolu mu def ñun ñi jigéen taxuñu woon jug de ñun jàppale suñu moroomu jigéen moo ñu taxoon jug taluñu ay teesante moom moo indi lii te moom ñoom Amina la faraloon ba farloog ñoom Amina nag ndax loolu moo tax ñun ñu révolté wu mais ñun suñu yoon nekkul ci ëmb jàmbur ak wasinu jàmbur ndax fii Sénégal bi nit yàgg na fii ëmb di wasin te yoonu kenn nekku ci ñun li jëntuñu doomu xale bi lu dul jàppale ko moo ñu taxoon jug billaay jàppale ko taxoon dugg de et c'est moom ak commentaire am boobu mu def mu xamul ni ma loolu commentaire boobu moo réveillé beaucoup de suspicions moo réveillé beaucoup de questions parce que da doon jéem a yàqal xale bi far nag yàlla mooy leeral nag te ñun bi ñu yogee ne xale bi dafa ëmb parce que nag man maa contacté xale bi maa wax ak xale bi maa wax ak yaayu xale bi ñun bi ñu yogee ne xale bi dafa ëmb ñun ñii ay admin sax dañoo dellu ginnaaw nag te am nañ ci dañoo reculé de waaw dañoo reculé tëj collecte bi parce que dama leen ne ñun tamit ay responsable lañ ñu yokk suñu njaboot di daan suñu doole nekk di liggéey suñu liggéey kon xajuñu ci loo xamante ne nii lu lëndëm la ci lépp lu ñuy dugg day leer ci laa jëlaat sama téléphone man woo yaayu xale bu jigéen bi li may wax dafay leer àdduna yëpp ak ñuy seetaan bi ma woowee yaayu xale bu jigéen bi ma ne ko tata mu ne man naam ma ne ko groupe bi ma créé de pour ñu jàppale sa doom bi wax dëgg yàlla dafa am léegi lu fa ruus ma ne ko Adama bëggoon de nga leeralal ma mu ne ma lan la maa fii ma ne ko dégg naa Fatima dañ ko tooñoon ba mu am doom mu ne ma démb de yaa ngi fàttaliku bi ñuy wax téléphone ne woon naa la maa fii man lii du sama problème waaye bu ma ñëwee Dakar nga toog ba toog dinaa la wax man li ma naqari ci mbir mi kon loolu leer la nañu wax loolu lu leer la mu daal après nag ci laa ko ne man mënumaa xaar nga ñëw Dakar expliqué ma ci la may yaay ji expliqué de A à Z ni nga xamante ne noonu la demee ma pare wax xale bu jigéen bi audio xale bu jigéen bi man maa ko dugal Facebook li ma wax nag leer la ndax nee na mu ne ma bu ñu jugee gagné Miss Sénégal dafa am événement bu amoon fii ñu daal di ñu yóbbu ci hôtel ba ñu yóbboo ci hôtel ba nag ñun ñëpp ñu toog def li ñuy def ba pare ñu war a dem tëddi Amina ne noonu du ñu tëddi ci néegu yenn autorités yi la ñuy dem
nee na comme ñoom groupe lañu woon moo tax mu nangu ko topp ko dem ci chambre yi nee na bi ñu demee ñoom ñett lañu woon mais bi ñu demee tam ñett xale yu góor lañ fa fekk ku nekk jël kenn nee na kenn ki commencé ko raay mu teggi loxoom teg na le sëgg ci téléphone am parce que ñooñu ay anglais la ñuy làkk moom comprendre woon dégg nee na ñu dem Amina ne ko carrément waaye ak yëkki table yi di fecc ak yëkki table yi di fecc voilà Amina ne ko carrément yow lan moo tax waxoo kii ñu la kii mu ne ko man kii li muy wax xaw ma ko ndax kii anglais lay làkk noonu ci la benn waay nee na débarrassé table bi ne ko mu yéeg fecc mu ne ko non man yéeguma fecc coow la ne ko ba moom mu mujj tàggu Amina dem yoonam loolu moo indi tax bi ñu xëyee la lendemain voyage bi ñu waroon def ñu annulé voyage bi pour lan parce que bu ñu ne pas de voyage man loolu la waaw ku yaru ma ci tàngal pas de voyage waaw nan ko wax te di te dama leen koy wax nag gis nga pas de voyage boobu ak ku yaru ma ci tàngal nañu waxante dëgg du ci miis yi kese fii wax naa leen ko booy dem di liggéey noonu lañ lay chantage bëgg laa tëddee tasee la ba nga mokk nañ ko wax te dee li fi am dafa rafetul xale yu góor yi ci boppam ñoo war a dawal yërmande bu bëri ci xale yu jigéen ñi ñu nit ñu jafe fa xam suñu bopp Marie est-ce que duñu continuer jël miis yi parce que est-ce que duñu continuer jël miis yi parce que ñu ngi insisté ci woote ci téléphone bi léegi ma pare mais dama lay wax ne fast food sax boo fa bëggee am place